dëmm yi waratuñ leen a may tarfatal ay ni ci luy nuroog masla ak négocier waxuma la rapport kase rapport bee gën a ndaw rapport bi ñun ñëpp xamoon nañ li xew ci réew mi maanaam il fallait mu génn ci organe yoo xamante si nii ay organes yu apolitique la pour ñëw officialiser la chose mais amul ku doon yeewoo ci réew mi te xamoo woon dëmm yi li ñu nekkoon di muucu deretu askan bi ñépp a ko xamoon scandale yi amoon si réew mi enrichissement yi politiciens yi doon def mafia bi amoon si réew mi nga xam ne ça profité ak quelques blocs bu ndaw que ça soit nga nekk artiste que ça soit nga nekk sportif que ça soit nga nekk influenceur que ça soit nga nekk sëriñ que ça soit nga nekk ci bloc boobu alal jooju ñu doon jël di leb di ñëw di tuur muy dugg ci ñoom ñun ñuy continuer di dee askan bi ñooñu noonu tey ñoo taxawaat ñu ngi nekk ku ci nekk yaa ngi nekk di yeewaat ndànk sa réseau te li ñu bëgg mooy saboter liggéey bi li ñu bëgg mooy jamono ji nga xamante si nii am na ay moment de faiblesse mooy comme jamono ji ñu toll parce que moment de faiblesse ça s'explique mu neex la mu naqari la ça s'explique parce que boo ko bëggee omettre am naa fekk nga parce que lu am lu ne dañ naan fan la jógee lan moo ko waral kan moo ñemee poser question jafe-jafe yi ñuy dund kan moo ñemee poser question fan la jógee suñu xamul woon sax rapport bii ñu tegal jafe-jafe yi ñu dugg ñun plongé wu ci suuf tunnel yi fan la jógee personne n'ose poser cette question parce que ñépp xam nañ fan la jógee léegi nag ñoom seen stratégie mooy ñun ñoo ko def ñun ñoo plongé réew mi ñoo ko def exprès bi ñu xamee ne dañuy daanu ñun ñoo def lu gën a yées ci derniers mois yi ak ci dernières années yi ñun ñoo ko tey léegi comme loolu c'est un fait mi ngi fi nanu jël lépp na xool naka lañ ko tafee ci ndoddu régime bi fi nekk xam nañ ni ñun ñooy coupable yi xam nañ ni ñun ñooy sàcc yi xam nañ ni ñun ñoo plongé réew mi ci suuf mais nañu def le tout ci période de flottement bi ñuy am ni nañu def le tout pour créer benn énergie loolu moo tax ba leen gisee tey ña nga dem xëcc ci seen i anciens syndicalistes ak ñoo xamante si nii bi Sénégal di dee ñuy rey xale yi Sénégal di plongé ñuy sàcc alal réew mi ñooñu noppoon complice parce que alal ji mu ngi doon ak si ñoom léegi ñu ngi commencé nag ñoom di yeewaat seen cellules yi par ndànk-ndànk mais jamono ji nga xam ne def nañ tooxi doona yoo xamante si nii nguur gi mënut a ñëw ci tàng-tàng bi mu résoudre ko ñun nañu jël nag commencé xamb nit ñi ci seen frustration bi ñu war a am wala ci mer bi ñu war a am wala ci impatience bi ñu war a am nañ jël nag commencé xamb commencé def ay grève wala commencé woote ay nangam ndax askan bi nga xamante si nii jox na nopp pour le moment régime bi fi nekk nañ fexe nag ba tas relation boobu noonu mais ñun askan bi ñoo war a xam ne ñooñu di wax ce sont nos ennemis tey bu suñu courant àggee fii ñoom ñoo ñu yóbbu lu tax suñu courant àgg fii tey bu suñu ay denrées alimentaires àgg fii ñoom ñoo ñu yóbbu li tax suñu ay denrées alimentaires yegg fii tey bu suñu mbay tolloo fii ñoom ñoo ñu yóbbu li tax suñu mbay tollu fii tey bis bu ñu demee ba suñu réew toll ci tooxi doona yi ñoom même personne yooyu noonu di wax muy régime bi fi nekkoon tey nga gis leen ay Mansour Faye yu mel noonu dañuy toog di wax jafe-jafe yi di ko cité maanaam ñàkk jom ak yàpp sénégalais yi weesuwul yow mi bokkoon ci régime bi nga xam si ni yow yaa provoqué lu tax ñun ñu mel noonu tey nga toog di ñu citer les difficultés de ce pays tout en sachant que ni difficultés yooyu yow yaa ñu ko yóbbee mais loolu lan lay tekki ñun sénégalais yi est-ce que dañuy ñàkk fayda bàyyi ñii nga xamante si nii c'est à coup de multi milliards la ñu tolloon di muucu suñu askan organisé wu d'une bande organisée ay voleurs di sàcc suñu réew sàcc boo xamante si nii c'est kenn mënu ko nettali kenn ce sont ces mêmes personnes yi nga xamante si ñun dañoo ñëw xeex di joxe suñuy bakkan di tëdd ci kaso yi suñuy njaboot di ci tas ñu xeex loolu ba fokkate ko seen loxo war koo teg si yoon te bu ñu waxantee te ñu nekk ay góor nekk ay nit ñu ne ok kon ñii ci 10 mois yi nga xamante si nii moom la ñu yor réew mi lii lañ fi fekk donte lii lañ fi fekk lii kenn mënu ko expliquer kenn parvenir nañ stabiliser réew mi stabiliser réew mi c'est-à-dire que ni miracle bu ñu seetloo ñoom comment ils ont fait pour ci diggante bu lu mu xat-xat ñu fay fi ay bor lu mu xat-xat ñu fay fi ay salaire lu mu xat-xat ñu fexe ba téye la machine mi ngi fonctionner donte réew mi ngi ci ay jafe-jafe
suñu xamee ci difficulté yi ñu ko jëlee ba mën a yor réew mi ne serait-ce que benn jour une semaine wala un mois dañoo war a génn ñun ñëpp ne leen yéen ndeke da ngeen a xarañ parce que xarañ kese ak organisation kese ak xam-xam kese moo mën a tax nga yor réew moo xam si ni yaa ngi ko jëlee ci loxo yi fekk ko ci condition bi nga mën koo téye durant 10 mois yoo xamante si ni amul salaire bu tardé 10 mois yoo xamante si ni bourse yi lu muy metti yaa ngi koy jaayante di ko joxe. même su amee retard 2-3 jours yaa ngi am noo koy lijjantee ñun bu ñuy mere kan la ñuy mere ñii commencé nga xam ne bi ñuy réew mi di bu ñuy rey réew mi est-ce que déggoon nga leen bi Macky Sall di sàcc réew mi bi Macky Sall organisé wu di rey nit ñi est-ce que yaa ngi dégg syndicalistes yi nga gis ni ñu commencé génn di wax bi réew mi nekkee ci tooxi doona boobu noonu est-ce que yéen a ngi leen doon dégg ñépp ñu abandonné à nous-mêmes ñépp a doon xaar à ce que le système terrasse le peuple yeewaat ko ci buum pour que ñi doon neexle continuer du neexle ñépp a croisé woon les bras seul ay jeunes yu déterminé gëm seen bopp seul ay jeunes yu bëgg seen réew seul ay jeunes yoo xam ne pare woon nañ ab bépp xeetu sacrifice jeunes yooyu ñoo demoon nekk ci terrain bi di xeex di ko ñàkkante di rayante ba jot tey seen liberté tey jii nii est-ce que ñun dañuy ñàkk fayda may benn nit mu am la possibilité de jàkkaarloo woot ak ñun di am benn kàddu bu muy wax d'autant plus que ñun ñëpp gis nañ rapport bi nga xamante si ni Cour des comptes génnee na ko mu nekk loo xamante si ni baleen ko président Ousmane Sonko dalay wax yàgg na tey jii ñu dem ba am ci firnde yiy wane que ne à coup de milliards centaines de milliards 1000 milliards lañ ñu sàcc organiser wu en bande boo xamante si nii respecté wu ni loi ni règle ni procédure am seen ay hommes d'affaires yoo xamante si ni aujourd'hui ils ont des milliards yoo xamante si ni ñoom ak hommes d'affaires yooyu ñooy seddoo xaalis bi après pendant ce temps ñu plongé réew mi ci métit yu kenn mënul wax est-ce que tey ñun askan bi dañuy nangu ces mêmes personnes ñu ñëwaat war a fekk métit bi nga xam ne métti na ñu ne ñun comme métti na nañ commencé nag ñun xamb jeunes yi xam nit ñi ci métit bi ñu nekk ci difficulté yi ñuy passé nañu jouer ci loolu noonu pour jéem a xam askan bi est-ce que ñun dañuy nekk ci maanaam logique gu sant yàlla mooy déjà bi ñu yàlla indilee ko mel ne président Ousmane Sonko ñun Sénégal xamuñu maanaam valeur xamuñu dayoo Ousmane Sonko maanaam Ousmane Sonko ñun li ñu yàlla defal ñun dañ koo xamul. genre nit yooyu nga xamante si nii benn yoon la ñuy ñëw ci siècle wala benn yoon la ñuy ñëw ci millénaire moom la yàlla yëkkat na yéen jox naa leen ko yéen Sénégal kooku noonu jaar ak ñun ci bu mu yorulee dara jaar ak ñun ci bépp xeetu sacrifice jaar ak ñun ci bépp xeetu détermination dugg jàkkaarloog tout un système ànd ak les jeunes du alal du dara lu mu yor lu dul la force de ses convictions mu indiwaat ñëpp gëmloowaat ñëpp indiwaat jeunes yi indiwaat sëriñ si dugalaat ñi wàcc woon politique yëpp mu indiwaat leen ba ñëpp intéressé wu ci réew mi yàlla def ci moom valeurs yi nga xam ne yaakaaroon nañ que ni valeurs yi jeex na si àdduna yaakaaroon nañ que ni un politicien ne peut pas avoir ses valeurs kooku noonu ñëw muy ci valeurs yi muy ci jikko yi muy ci moral bi war a am ci nit ki muy ci xam-xam bi muy ci taxawaay bi muy ci désintéressement bi muy ci patriotisme lépp la boole ci kàttanu yàlla am ko yàlla na ko suñu borom sàmm mu ànd ak ñun ci révolution boobu noonu jamono boobu noonu on était face à un système face à des chanteurs corrompus face à des lutteurs corrompus face à une certaine partie des religieux yu bëgg a continuer système bi continuer face à tout ça ñun ñu ànd ak moom mooy ci moom ñu ñuy rey di ñu xas di ñu marginaliser di ñu bëmax ci géej gi ñuy dee di ñu sànni ñuy jaar ci yoonu Nicaragua bi di ñu dàq ci suñu ay liggéey ku taxaw yaa xam poste boo mënta doon bëri na nit ñu yàq seen liggéey dàq leen xëy affecté leen foo xam ne si ni uniquement parce que dañoo xam que ni fii lañ faroon wala kii lañu amoon sympathie wala kii la ñu mës a publier wala kii la ñu mës a def statut ñu topp ñu d'une dictature boo xam ni kenn mënu ko expliquer kenn di ñu dàq ñii ñu leen di boycotter ñii ñu leen di teg une certaine pression ñii ñuy teg seen i presse ñii ñu leen di pousser vers yu kenn xamul ñun ñoo ànd ak kooku noonu xeex loolu noonu jóge ci zéro di xeex dugg assemblée génn nekk ci l'opposition di def nemmeeku tour
bombe lacrymogène di tàkk alkaati yi di ñu fitnaal ñu ñuy topp service secret yi du ñu fitnaal fu ñu dem ñu ñuy topp ñuy ànd ci loolu noonu di ànd ci loolu noonu ba yàlla suturaal ñu fokkati nguur gi ci loxoy Macky Sall mais mérite boobu noonu njàmbaar boobu noonu patriotisme boobu noonu est-ce que dañuy bàyyi waat sunu ay oppresseur amaat kàddu ci réew mi est-ce que ñun ndimbal gi ñu yàlla defal tey jii nii yow nga en tant que sénégalais nga yeewu ñu ne la président Ousmane Sonko boobu ma lay limal moo nekk aux affaires moo nekk le premier ministre et que le président de la république mooy Bassirou Diomaye Faye bi nga xamoon nga xam ko ci njub xam ko ci yaru xam ko ci teggin xam ko ci patriotisme mu jaar fi mu war a jaar xam naka la état di doxee musul jël suñu benn dërëm malgré position yi ñu amoon mënoon enrichir wu ñoom yàlla préparé leen boppam ba ñu am ngor am valeur yi ñuy xaar ci nit nekk ci ñoom ñu liggéey foo xam ne projecteur nekku fa caméra nekku fa seen morom yépp sàcc nañ enrichir wu ñoom yàlla def ci ñoom ragal yàlla bi yàlla def ci ñoom valeur yi préparé leen ba tey ñu ne la kooku moo nekk tey au palais kooku moo war a signé kooku moo fekk réew mu nekk en ruine ci seen xarañteef ci seen njàmbaar ci seen patriotisme ñu fexe ba téye réew moomu noonu durant 10 mois su rapport bi génnee li nga war a posé wu mel ñii comment ils ont fait pour stabiliser réew mi stabiliser salaire yi stabiliser comment ils ont fait c'est-à-dire yow sa xam-xam foofu la war a nekk naka la ñu def ba mener une campagne agricole naka la ñu def ba fay ay dettu agriculteur naka la ñu def ba fexe ba semence bi ñu doon joxe naka lañ def ba mu àgg ci baykat yi ba ku daan am tuuti ñu fexe ba jox la lu mat comment ils ont fait les questions que tu dois poser mooy ñii fan lañ jëlee détermination boobu ak xarañteef boobu noonu si 10 mois si réew moo xam ni bi nga koy jël ci ay loxo nit yaa ngi ko fekk mu nekk au bas fond ñun c'est-à-dire que ni sa dëgg li nga xam muy sa dëgg muy sa logique muy li xel mën a nangu nga nekk borom xel bul nangu ab saay-saay ñëw di la ci raxal ay mbir yoo xam ni jeexitalu saay-saay bi yow xam nga ko te saay-saay bi waxoywuñ ko bakkan xippil say bët nga xool les faits ce sont des criminels financiers ce ne sont pas que des criminels financiers des criminels tout court parce que ay raykatu nit lañu woon jamono bi ñu lay fitnal di dagg say signal sa business di yàqu ñuy dagg say signal amoo internet ñu taxaw sa diggu bopp di fay ay nervi di jëndi ay armes ñoom xamoon nañ que ni rapport yi lañ doon bañ ñu àgg ci xamoon nañ que ni bis bu ñu àggee ci rapport yi sénégalais yi day xamoon na ba noppi sax mais day gën a xam ñaawteef gi ñu nekk woon di ko def seen askan. donc bu la yàlla mayee dara c'est à toi nag yow yaa war a préserver loolu noonu gis nga tey xeetu nguur gi ñu am ñu dem au bout de 10 mois ñu gis réew mi ñu gis réforme yi ñu commencé di def ñu gis justice ni mu commencé di jubbanteku tëdd njaaxaanaay ñu gis bépp contrat bu ñu nekk di renégocier ñu gis suñu pétrole suñu gaz ñu gis que ni ñoom ñu ngi commencé di raffiner suñu pétrole yi ñu war fii suñu biir dëkk ñu gis projet bi ñu tegal ñu gis que ni ñu xamee tey politicien wute na nañ daan xamee politicien mooy nga nekk ab directeur milliardaire fonctionnaire milliardaire di séddale mbër yi waaye ñu gis que ni loolu lépp mu ngi dañ ñun ñëpp dañu doon toog di ñaan kañ la ñuy am façon nguur bu mel nii kañ la ñuy am façon njiit yu mel nii est-ce que tey loolu yàlla dinañu ko may ci mbaaxam yàlla nag moo xam lu tax mu defal ñu loolu man li ma gëm mooy ñun Sénégal am na rôle bu mag a mag bu ñu war a jouer ci àdduna bi li tax suñu borom jox ñu mag ñim ñu jox li tax suñu borom may ñu richesse yi ñu jox si suñu sous-sol li tax suñu borom tëggee ñu num ñu tëggee am na rôle bu ñu war a jouer ñun ci àdduna ci ñu àdduna war a doxee muy ci diine muy ci leneen ak leneen jàppe naa que ne li fi jaar lépp processus la woon pour yeeñu processus la woon parce que il faut mu am lu bon pour nga mën a xam lu baax li fi jaar yépp man jàppe naa que ne processus la woon pour mën a génne les perles rares de cette société te perles rares yi ñu gis ñu génn ñii ñoo war a jël Sénégal yóbbu ko mu àgg au plus haut niveau te ñun xam nañ ko mu ci njub parce que réew lan moo koy defar boo ci génnee njub boo ci génnee njub boo fekkee ni teg nga njub mooy sookul mooy base bi mën a tax ab réew avancé
parce que suñu waxante dëgg ñun ñëpp xam nañ que ni lépp luy dirigeant kan nga fi xam koo xam ne si salaire am la yemoon kan salaire bi ñu la fay bi ñu la jox nañ la nga nekk si condition bu baax mën nga liggéey mënoo plaindre na kenn joxuma condition waa teg nañ la ci condition yu baax jox nañ la salaire boo xamante si ni au-dessus de la mêlée yow mën nga dund convenablement li ñu la wax rek mooy doxalal ñi parce que sa liggéey boobu bu doxee ñun dootu ñu gis sa salaire liggéey bu doxee day dox ci askan bi ñu teg la ci conditions yi ñu la waroon teg ñun ñëpp xamoon nañ que ni sur 195 yamuñu woon seen salaire surfacturation ay marché yu ñu joxante seen biir ay marché bidon ay marché fictif ñun ñëpp xamoon nañ que ni réew mi noonu la doon demee képp kun ci doon fay 2 millions yow fin du mois tu te retrouves avec 30 millions parce que lépp même circuit bi la doon ñi la war a vérifier ñi la war a ñooñu ñëpp da ngeen amoon seen circuit boo xamante si nii da ngeen doon surfacturer muy dalaat ci ndodd askan bi waa tey bu ñu yàlla musalee ci genre njiit yu mel noonu est-ce que ñun dañoo war a amaat dañoo war a parce que am na lu ñu yàlla bëggal ñun Sénégal parce que man sama dëgg laa lay wax barke alxuraanul karim mënuma toog dama toog ma sant yàlla parce que su ma xalaatee bu ñu jëlaatoon réew mi jox ko Macky Sall ak ku mel ne Macky Sall njabootu Macky Sall wala système bi ñun fan lañ jëm benn pas de plus bu ñu ko tegoon ñun fan lañ jëm yeewoon nañ ñu defoon nañu ay jaam ba noppi defoon nañ ñu ay nit yoo xam ne seen réew ay jaam ngeen dootu leen wax justice amatul police mi ngi seen kaw ñun bu ñu continué woon Moussa Fall day gën a continuer am doole ci réew mi ki nekk police centrale te ñu dàq ko léegi yóbbu ko affaire kii drop bi day gën a am doole ci kaw suñ kaw ñun Sénégal Abdou Karim Diop procureur day gën a am doole ñun ci suñ kaw bu fekkoon Macky Sall daa continué woon toog wala ñoom seen système bi même nit yooyu noonu dañuy gën a am doole suñu kaw bu boobaa bu ñu tëjee bi activiste tëj bi politicien kan mooy waxati kuy wax looy wax parce que jamono boobu ñu ëpp ci nit yenn nit diine yi rangé wu nañ ñu ëpp ci mbër yi def nañ conférence de presse ne ñii lañ àndal ñii lañ faral ñii ñooy doxal suñu làmb ñun ñii lañ faral ñu ëpp ci waykat yi bindal nañ leen sax ay way ñeneen ñi génn di menacer askan bi waaye ñun buñ ñu yeewaatoon ci système boobu kan mooy génnati wax éliminer nañ Ousmane Sonko éliminer nañ les activistes éliminer nañ les parce que bu ñu yàlla dimbaliwul woon ba tàqale ñoo ak Macky Sall kan mooy génnati di wax te lii rapport bi génnee lii moo naroon continuer lépp gii ñu doon lépp di surfacturer ay mbir di créer yenn circuit yoo xam ni du jaar ci circuit yu ñu mën a tracer lii moo naroon continuer mais ñun est-ce que waruñoo nekk ci sant yàlla foo ñu fekk ci sant yàlla lañu war a dëkk di ci sax ginnaaw bi ñu tàqalee ci loxo Macky Sall le tueur le dictateur Macky Sall bi nga xam ne moo yées le premier ennemi de l'Afrique le premier ennemi des Sénégalais mooy Macky Sall moo yées si àdduna bi képp ku mosoon taxaw di ko defal compliment képp ku mosoon taxaw di ko tagg wala dara tey bu ñu la génnalee rapport Macky Sall bi génnal la ni Macky Sall yore woon réewu Sénégal ay nitu Macky Sall ni ñu doon manqué deretu Sénégal pendant ce temps ñun ne la dialyse bi chaque jour dañuy fay loolu chaque mercredi wala chaque jeudi wala chaque semaine da ngaa war a fay nangam pour mën a dem defi dialyse suñ la waxee que ne jamono jooju lii rapport bi génnee loolu lañ doon def Sénégal yow lan ngay wax kon yow mi doon tagg Macky Sall wala yow mi doon jàppale Macky Sall soo xoolee sa bopp ci seet wala nga xool àq boobu nga amee sa askan parce que le pire dictateur nga nekkoon di jàppale le pire dictateur le parrain de tout ce qui se faisait lépp lu ñu def li rapport bi génnee ak li nga xamante si ni après ñëw celui qui était le parrain de tout ça c'était Macky Sall donc képp ku doon jàppale Macky Sall war nga am benn àq boo xam ne amal nga ko Sénégalais yi mais ñun bu ñu yàlla dimbaliwul woon kon 2024 ñu nangu suñu réew mais ñun fan lañ jëm ak Macky Sall kon ban juge parce que fii la lépp fekk moom circuit bi mu tegoon côté Choli procureur am autosaisiru ñu dem police centrale ñooñu jël la chargé sa dossier fenal la ñu jaar section de recherche c'est la même chose ñu jàpp la yóbbu soo demee xam nga procureur ba nga fay fekk xam nga façon juge d'instruction fa nga fay fekk waaye ñun bu ñu continué woon ci lii kan mooy nangoo toogat Sénégal kan mooy nangooti génneti son kan mooy nangooti génneti album di dal ci kaw système bi kan mooy nekk activiste bi gën a di wax bu boobaa su Macky Sall continué woon ñun yàlla daf ñoo dimbali yàlla daf ñoo bëgg a dimbali li tax ñu dem ba tànk bi ñu waree teg suñu pas ci gaz bi teg ko ci pétrole bi yàlla indi jële fi nag ce système là vieux de 70 ans yàlla jële ko fi doo koy teg ay nit yoo xam ni su suñu biir la ñu màggee si suñuy école la ñu jàngee musuñu
prêter allégeance aux puissances étrangères musuñu bokk ci benn lobby musuñoo nekk franc-maçon bokkuñ ci benn circuit dañoo jàng am diine am ay valeur yàlla génneel ñu xeet boobu nag nañu ñii ñoo war a gérer léegi contrat yi jëm seen pétrole contrat yi jëm seen gaz contrat yi jëm seen or contrat yi ñun am na message bu ñu yàlla envoyé boo xam ne ñun Sénégalais ñoo war a comprendre lan la yàlla namm si ñun. parce que ñoom Macky Sall ku leen waxoon lii du continuer duñ ko gëm lancé woon nañ lépp loo xam ne lancé lu ñu waroon lancé la pour na continuer boobu ci askan bi lancé woon nañ ko donc xalaatoon nañ que ni c'est horizon 2050 2035 boobu noonu war a continuer nooteel bi war a continuer buumu jàmm bi war a continuer ñoom jàppe woon nañ que ni loolu day continuer te ñun kase liñ doon def ñun ñi ngi woon ci biir raykatu nit yi sans le savoir on n'était pas armé sama genre dañ doon génn wax bay bëgg a dee génn bu ñu génne ànduma ak sax garde du corps mënoon nañu maa rey à tout moment li ñu préserver ba ñu agsi fii du ñun du suñuy njàmbaar yàlla moo am lu mu namm ci Sénégal ak ci ñun peuple Sénégal suñu réew yàlla moo sàmm le président Ousmane Sonko nekkul ne 5 garde du corps yooyu mu doon àndal ñoom ñoo ko mënoon a muccal ay jàmbaar lañu noonu mais boo seetloo ñi ñu amaloon affaire seen degré de dangerosité da ngay xam que ni ñun yàlla moo ni woon ñii donte dina am bakkan yu rot mais dina ci am ñeneen yoo xam ne dinaa sauver seen bakkan pour que ñu mën a gérer le Sénégal de 2024 bi nga xam ne ci la war a exploiter son pétrole exploiter son gaz et nangam sangam. donc ñun ce peuple là gis nga bu ñu naïfee commencé naan dañuy déglu ay syndicalistes des gens yoo xam ne ñoom ñëpp même système bi la les gens yi rawale xaalis te xam que ne ñoom ñëpp prison la ñuy mujjee ji ils sont en train de jël seen xaalis di ko dugal maintenant fépp foo xalaat muy si presse bi muy si yenn chroniqueurs yi muy si yenn activistes yi muy si yenn syndicalistes yi seen xaalis bi ñu sàcc te xam que ni tôt ou tard Sénégal da koy nangu xaalis bi ñu sàcc te xam ne ñoom ñëpp d'ici quelques mois quelques semaines dañ leen commencé woot leen enquête ñoom ñëpp ils sont commencé de dépenser lu ñu mën pour créer benn mouvement benn énergie ci réew mi il faut qu'on soit vigilant il faut que ñu xam ne lañ doon xeex ba mu jaral ñu jàkkaarloog ay nit armé te buñ ñu tiiree tey ban xam ne diw dee na loolu du wàññi suñu fit suba dañuy génnaat arme boobu ñu amoon fit boobu ñu amoon tey dañ ko war a multiplier par milliard pour préserver liberté bi nga xam ne dañoo xeex ba fuqarti ko lépp lu ñu doon def gis nga dañoo war a suudewu sur les réseaux sociaux yi moom moo def combat bi ñu doon mëne jeunes yi nga xamante ni dañ doon jël di partager di suivre live yi di dugal bu ñu bàyyi nguur gi ak seen communication bi nga xamante ni mooy la communication officielle bi ñuy def ak les termes yi nga xam c'est des termes techniques ñu bëgg a tënku foofu déedéet ñun les réseaux sociaux bi nga xam si ni moo fi jëlee régime bi fi nekkoon moo fi jëlee système bi réseaux sociaux boobu moo war a continuer communiquer ñun ñoo war a def bloc bi ñu defoon ci président Ousmane Sonko bi ñu ko bëggee rey ñun ñoo war a def bloc tey ci li ñu ko dénk ko le président Bassirou Diomaye Faye bloc mooy ñun xam nañu suñu aveniru doom suñu ndimbalu tey ak ëllëg mi ngi nekk nii instant bi nii donc suñu responsabilité la ni mu nekkee woon suñu responsabilité ñu génn ci mbedd yi ni mu nekkoon suñu responsabilité même des gens apolitiques ñu musul wax ci politique ñëpp se sentir concerné ba ñëpp jug taxaw tey noonu la nekkee suñu responsabilité qu'on fasse bloc lan moo tax boo seetloo sama genre yi suñu ay critique bëriwul parce que dañoo xam fan la réew mi toll dañoo xam vulnérabilité bi ci am pour le moment ñu xam que ni ce gouvernement a besoin de notre soutien am na fu muy toll on ne lui fera pas de cadeau mais dañoo tolloogul foofu dafa fekk réew mi mu nekk ci vulnérabilité boo xam ne il a pas besoin d'être affaibli lépp loo xamante si nii mi ngi si suñu dënn bi am na ci lu bëri loo xam ne mën nañ ko téye ba jubbanti li ñu war a jubbanti dafa am loo xam si ni buñ ko deful dañuy daanu parfois loolu da nga koy wanaasu l'urgence et l'essentiel mooy da ngaa war a téye affaire bi ba du daanu soo ko téye ba mu taxaw ba di daanu après nag lépp loo bëgg a génne mën nga ko génne mais ce n'est pas jamono ji nga xam ne nguur gi agsi na fekk ñu yàqal ko lépp xamuñu nu muy def pour fay les salaires xamuñu nu muy def pour lii que ñun dañoo war a relâché wu wala dañoo war a topp même les détails di ko wàññi wala di xeex suñu biir wala di ko defal ay publications yoo xam ne da koy affaiblir wala yoo xam ne noon bi ci lay jaar di ñu gën a xamul c'est à nous d'éviter ça ce n'est pas le moment comme li ma ko waxee nous ne sommes pas en politique dañoo war a sauver suñu réew rapport bi daf ñoo war a joxaat beneen élan de patriotisme mooy ñii li ñu yor ñoom li ñu yor instant bi nii ce n'est même pas une machine
pour yore réew ñoom dañ leen a bàyyi loo xam ne daanaka du dara te rapport de transparence bi nga xamante si ni nguur gi def na ko muy président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre mooy bi ñu génnee wax la réalité des chiffres bi ñu génnee def preuve d'honnêteté loolu moo xaw a sauver le Sénégal mais ñun nuuru nañ ci biir la ñu nekk dette bi 100% maanaam yow yaa ngi ci biir géej gi boo génnee benn baaraam ñu dagg ne la ñoo ko moom boo génnee nopp ñu dagg ne la ñoo ko moom ñun foofu lañ ñu dugal mais le fait que ñun Sénégal yàlla dimbali ñu déjà ñu am ay ressources am lu bëri loo xamante si am nañ ko ba noppi ñu xam que ne léegi nekkatul ci loxoy bandi nekkatul ci loxoy truand nekk na ci ay nit ñoo xamante si ni ils vont aller vers nous vers l'honnêteté et vers la transparence génn yooyu nga xamante si nguur gi génnoon na ko président Ousmane Sonko génnoon na ko loolu moo tax ba yenn partenaires techniques yi xam que ni ah ok sàcc yële lañ doon def wuute naag ñii kon bu ñu leen dégloo wala bu ñu leen muñalee wala bu ñu leen en tout cas accompagner ñoom mën nañoo redresser réew mi te dootuñuy fen ci chiffres yi dootuñu manipuler génn boobu ñooñu génnoon ba naafeq yi naan gis nga génn bi tax nañu wàññi suñu signature wàññeel nañu ay notes génn boobu ndeke ñun moo ñu sauvé parce que bu génnul woon ñu nekkam yàgg rek ñu teg rapport bi ci table bi dañ naan Sénégal est en faillite c'est un pays en faillite c'est un pays en faillite bu boobaa c'est mort pour nous transparence boobu amoon le fait que le président Ousmane Sonko génn daal di honnête waxi que ne réew mi fii la toll dette bi ñu leen waxoon du dëgg fii la toll et que ñun dañoo bëgg a liggéeyam ci ay base yu saine anticiper boobu ñu anticiper woon tey moo ñu sauvé loolu moo tax ba tey partenaires techniques yi jox toujours confiance le Sénégal et que signature Sénégal tey la gën a set tey la gën a am doole parce que partenaires techniques yi xam nañ que ne ils ont affaire à des dirigeants qui sont honnêtes donc ñun tey la ñu war a gën a def bloc autour de ces gens tey lañ ñu ñoom gën a soxla parce que liñ leen jox ñoom moomuñu ko ñun ñoo ko moom te ñun xam nañ ko ñoom dañ koy doxal donc ñun ñoo leen war a dooleel ce n'est pas le moment ñuy créer ay fissures du doon politique ñu mën a wax mais du politique lii sauver sa bopp la sauver sa réew sauver say ressources naturelles yàlla dimbali na la problème mu njiit bu jub nga amoon yàlla indil na la njiit boo xam ne boo tëddee amul kenn ku tëdd di yaakaar ni Bassirou le président Bassirou Diomaye Faye s'enrichit loolu leer na suñu bopp amul kenn ki yow Sénégal kuy xalaat que ni le premier ministre Ousmane Sonko s'enrichit loolu leer na suñu bopp am nga njiit yooyu ba noppi est-ce que da ngay sàggan di bàyyi ay Amadou Ba di bàyyi ay kaneen ak kaneen ñëw di la wax luy dugg sa nopp bi comme am nga ay njiit yu jub et que yow xam nga que ni da nga war a taxawu sa réew la seule chose bi nga war a def mooy instant bi nii ñii nga dékk sa réew da nga leen war a dooleel nañu bàyyi manipulation bi gis nga seen chroniqueur yooyu ngi dem ci télé bi di wax ñoom ñépp dañ leen di nourrir ñoom ñépp dañ leen di jox pour ñu xool lan moo metti suñu xol ñu ñëw appuyer foofu booy sekki ne dëkk bi temps yi xaw na metti affaire yi cher na ñu ñëw daal ne gis nga daanañ nananaa daal di xam ba affaire boobu noonu bu ko defee yow nga commencé poser wu la question même say njiit nga commencé leen a wàññi et ce n'est pas le moment ñun ñu jëm ci réseaux sociaux yi di affaiblir suñuy njiit tey la ñu gën a soxla suñu jàppale suñu taxaw doon bouclier tey lañ ko gën a soxla parce que nekkagum ñoom ci disposition yooyu ñoom dañ cee nekkagul parce que ñëwuñu fekk fii ñëw bi ñëwee fekkuñu fi état liñ fi fekk du état amaguñu tànk ñoom liñ fi fekk du état donc ils ont besoin ñu jàppale leen ba ñu stabiliser réew mi gis nga bis bu ñu stabiliser réew mi taxaw ñu tëj robinet yi nga xamante si nii mooy circuit bi nit ñi doon jàllee la xaalis yi yéen a ngi gis le premier ministre Ousmane Sonko ni mu commencé ci administration yi di tëj fi xaalis bi doon senne ñii bu ñu leen jàppalee ba ñu stabiliser réew mi yàlla xam na que ni dinañ gis beneen Sénégal mais ce n'est pas période bii nii xam nga lan la nguur gi soxla ce même peuple bi nekkoon ak moom ci opposition bi ci mbedd bi même peuple boobu ànd ak moom sacrifié wu même peuple boobu ànd ak moom tëdd ci kaso yi même peuple boobu la soxla ñu def bouclier autour de moom parce que am na ñeneen ñu wër ñoo yor alalu réew mi ñoo yor médias yi ñoo yor yenn chroniqueurs ñoo yor activistes yi ñoo yor yenn puissance étrangère yi nekk si biti pour déstabiliser ce pays donc c'est eux contre nous ñun nag waruñu xeex suñu biir waruñu wàññante suñu biir dañu war a gën a àndandoo nañu àndandoo ba ñëpp xam ne ñun ñoo moom les réseaux sociaux noonu la ñu war a gën a defe bloc tey ci réseaux sociaux yi ñu moom ko
liggéeyu nguur gi manipulation bu gars yi indi ñu désamorcer ko bépp manipulation bu ñu indi ñu désamorcer ko ñu wóolu le président Bassirou Diomaye Faye wóolu le premier ministre Ousmane Sonko xam ne lépp luy njuuj njaaj buñ ko tegee bët ñoom duñ bàyyi mu jàll. am nañ fulla goo xamante si ni lépp lu askan bi di xaar ci wàllu justice dinañ ko doxal dina am mais c'est à nous ñu jox leen confiance boobu noonu c'est à nous ñu jàppale leen si seen ay choix c'est à nous ñu bañ a dem à contresens ñoom seen volonté bu fekkee wóolu nañ leen xam nañ fan jëm dañ leen war a push te jox leen confiance te xam ne ce n'est pas le président Bassirou Diomaye Faye qui va être laxiste. Ce n'est pas le premier ministre Ousmane Sonko buy nekk di bàyyi réew mi ak fi ñu jógee ak liñ ñu def ñoom ñu toog di bàyyi di ci sàgganuñ ci mais xam nañ ñoom li ñuy def rythme bi ñu koy defee ak ni ñu koy defee ak ingérence bi ñuy bañ parce que ingérence benn ingérence moom moo mën a nekk faille bi ngay ubbi pour que nit ñi am ci luñ jàppandu yow boo téyee ci lu dëgër da ngaa war a transparent da ngaa war a jaarale affaire ci yoon parce que da ngaa téyee ci lu dëgër ñii ñëpp xam nañ que ni ils sont cernés ci ay dossiers yi ñu leen topp kenn ci ñoom mënul rëcc. créer une confusion kase moo leen dese confusion boobu la ñuy bëgg a wut mais kawoon président Ousmane Sonko bañ xamoon premier ministre boobu noonu moo nekk tey ba léegi team dossier yor signature président Bassirou Diomaye Faye bañ xamoon ci fulla ci fayda ci njub ci bëgg sa réew ci ñàkki caaxaan tey moo yor signature bi gën a mag ci réew mi kon ñooñu du ñooy sàggane mbir yi ñu nekk suñu xol yi du ñoom ñoo koy sàggane lu justice war a def dina ko def parce que mer gi c'est normal nit ñi rapport bi bu génnul woon sax mer gi mi ngi fii parce que dañ noo rey dañ noo tëj danoo nekk dictature suñu kaw danoo yàq suñu askan moo tax mer gi rapport bi dafa ñëw multiplier ko par milliard donc impatience bi c'est normal mer gi c'est normal dénonciation bi désir de voir que les choses avancent loolu c'est assez normal mais dama ni lépp lu ñuy def nañ ko defee xel lépp lu ñuy def nañ ko def ñu nekk en cohésion ñun ñëpp ñoo bokk fan jëm waruñu jaar nii kii jaar nii wala ñuy wàññante ñun suñu biir nañu xool lan mooy la politique du président Bassirou Diomaye Faye ñu mooy ci loolu parce que ñun wóolu nañ ko xam nañ que ne du def yëfi cuune nañu xam ne lan mooy la vision du premier ministre Ousmane Sonko ñu mooy ci loolu parce que wóolu nañ ko xam nañ ne du def yëfi cuune ñoom ci liñ nekk di ko vulgariser bëgg mu àgg ñun nañu continuer jàpp ci loolu di leen partager di leen promouvoir di leen kañ di leen dooleel parce que ñun ñoo leen fa teg te dañoo bëgg mu dox bu fekkee dafa am leneen loo xam dañ koo jël bàyyi ko ñeneen ñoom di ci demee rythme ñun nan nekk ci rythme boobu noonu qu'il y ait une pression je suis assez d'accord parce que duñu tëdd rek nelaw aussi di bàyyi justice même su fekkee dafa nekk benn pouvoir bu indépendant du teye pression bi ñu ko war a teg dañ ko koy teg mu xam que ne lii mooy la volonté du peuple mais ñun njort nañ que ni le président Ousmane Sonko le premier ministre Bassirou Diomaye Faye lañ war a def nañ war a defee danañ ko defee fañ ko war a defee parce que ñoom lañ dénk suñu kàddu te wóolu nañ leen donc jamono bi nga xamante ne nag le système mi ngi organisé wu yor xaalis le système xam na kan lu ëpp ci ñoom ak seeni leurs dirigeants ils iront en prison ils le savent maintenant pour que bu ñuy toll seen ay jamono procès ñu gagner l'opinion wala l'opinion douté ci loolu lañ nekk di liggéey moo tax ñu dem indiwaat seeni syndicalistes indiwaat ñi ñuy indi ku ci nekk tu es en train d'organiser ba teg benn pression ci 10 mois de règne 10 mois boo xam ne ñoom ñu ne dañuy def ay grève ak dañuy génn di ñoom xam nañ nguur gi fu mu toll lim fi fekk li mën a nekk ak li mënul nekk xam nañ ko mais ils veulent jouer sur ça mais la plupart il y a des gens derrière te ces gens qui sont derrière dañu bëgg a déstabiliser dañu bëgg a dëpp l'opinion mooy tax bis bu ñu demee ci ay affaires judiciaires ñoom ñu mën a jaxase xel yi ñu mën a fexe gëmloo nit ñi affaire politique la ce sont des commandes politiques kon le Mansour Faye mi ne Ousmane Sonko daa commandité ab rapport kooku magistrat yi lay saaga magistrat yi kan commandité yow ñii génn xool ay chiffres liggéey ci chiffres yi wax la ñoom liñ gis certifié que ni lii ñu bind dëgg la yow nga bëgg ne xam nga tappale weesuwul ay juge nekk ci seen liggéey xool dara saytu ko ba ne ñun lii leen gis yow nga bëgg ne non
Ousmane Sonko la dafa mel ni bi ñu wooyee Farba Senghor nga toog fi nga toog daal ne Ousmane Sonko la mais loolu saa yi da nga koy wax say golo wala nga xam nga fi weexe yow scientifique képp la ci ay rapport nga jël nga def scientifique xalaat ne li nga def am na ci ay soupçon mu woo la ay rapport yoo xam ne daf détaillé par détail nga génn ne premier ministre bi la Ousmane Sonko la Ousmane Sonko moo nekk di wax ay juge pour ñu def lii ñu def laa monsieur Mansour Faye mu ne Ousmane Sonko moo commandé son rapport un faux rapport mais loolu noonu juge yi dañoo war a autosaisir procureur bi daa war a woo Mansour Faye parce que discrédité loolu lañu daan wax nit ñi da ngeen discréditer justice mais li mu wax nii justice dafa war a setal deram justice dafa war a setal deram parce que ñoom ce n'est pas parce que dañoo nekk di def politique que dañ leen di bàyyi ñuy fen du n'importe quoi di créer du n'importe quoi pour créer benn confusion pour créer un peu la zizanie pour ñoom ñu mën a am ci lu ñu làqatu da leen di jaral ñuy fen bay fenal ay juges yoo xam ne dañoo jot ay rapports yoo xam ni tout est lépp dañ ko bind lépp dañ ko chiffré nga génn naan ñu non écart bokkul ak falsification dañoo wax écart di li ci am solo ba am solo mooy nañu xam li ñu yàlla may nañu xam li ñu yàlla defal nañu xam lan mooy l'urgence de faire bloc et de faire bouclier autour de nos dirigeants d'aujourd'hui parce que xam nañ fi ñu jugee ñun xam nañ fa ñu nekkoon nañu waxante dëgg xam nañ ci Sénégal bañ nekkoon xam nañ ko su la yàlla dimbalee da ngay dimbali sa bopp su la yàlla bëggee sauver yow tamit da ngay mën a percevoir message yi nekk yàlla nekk di la envoyer gis nga booy def du je m'en fous da nga dem bay yàqal sa bopp loo xam doo ko mën a jotati gis nga ñun lii ñu xam ne moo xam seen nag yi jot nañ ko dañ ko war a consolider dañu war a gën ko samp ba mu gën a am base parce que li gën a jafe ci àdduna la ñu am mooy ay nguur yu désintéressé wu li gën a jafe ci àdduna la ñu am mooy ay dirigeants yoo xamante se nii ils ne sont pas là pour l'accumulation de biens comme ni ñu ko wax je ne suis pas là pour avoir 30 milliards un appartement à New York wala ma am benn 50 000 hectares bu ma moom man je suis c'est des gens yu xam nan la état di doxee c'est des gens yu xam recette fiscale naka ngay liggéey ci loolu naka ngay fexe ba li war a agsi ci kees yi di agsi ci kees yi c'est des gens yoo xam ni soo xoolee ni ñu nekk di raxas l'administration fi ñu changer impôt fi ñu changer douane ñii ku leen jox temps ñu liggéey Sénégal mais ñun est-ce que nag dañoo nar a sàggan est-ce que nag dañoo nar a bàyyeeku est-ce que dañoo nar a non mais non man je peux même pas comprendre ñuy toog di war a dégluwaat ces gens yi nga xamante si nii rapport bi leen képp muy Cour des comptes la ñuy bañ a waxtaane li tax ñuy jéem a créer confusion li tax ñuy bëgg a xëpp lépp ci président premier ministre Ousmane Sonko mooy xam nañ ka ni sénégalais yi jéppi nañ leen xam nañ que ni ils sont cernés léegi comme amuñu lenn lu ñu wax seen benn stratégie bi ñu amoon mooy nañ song le premier ministre Ousmane Sonko nañ song Ousmane Sonko ñoom benn kaañ lañ am mooy nañ song Ousmane Sonko moo waral nga gis leen ñuy génn di fekk ay juges yu liggéey ba àggal teg dossiers yu clair avec des chiffres ay manquements ay mbir yu waroon a àgg ci ay comptes àggu fa ñoolu lépp ñu détaillé ñu ko ñii normalement dans un pays normal waratuñoo sax génn ci télé yi wala dara di wax dañoo war a toggi xaar seen jouru enquête ñu woo leen laaj leen ñoom normalement foofu la ñu waroon taxawee ce sont ces mêmes gens ñoom ñoo génnaat dem ci ay plateau télé ne dañuy jàkkaarloo waat ak sénégalais yi ñu doon rey deretu sénégalais yi ñu doon muusi ñooñu neneen ñoom la ñuy dem léegi waxaat ak ñoom léegi ñoom neen dañuy dem wax ci difficulté réew mi yi nga xam ne ñoom ñoo ko fi teg difficulté yi nga xam ne ñoom ñoo ko créé kàmb gi nga xam ne ñoom ñoo ko gasal sénégalais yi ba suruxal ko ci biir ñoom léegi nee na dañuy dem à la télé wala faneen wax ak nguur gi fi def 10 mois ñu ne nañ wax Sénégal ba sénégalais jàppe que ni lépp c'est faute nguur gi fi toog la ils sont incompétents ils sont lii waa gis ngeen ils osent même parler de cherté de la vie wala de taux de chômage de la jeunesse même ces gens là ñooy osé ñëwaat ñoom di la wax cherté courant wala métti su dëkk ce sont ces mêmes gens quoi ñoom ñooy demaat si ay plateau télé ne dañuy jàkkaarloo ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu muucu ba ñu dee
ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo jël suñu askan ñoom ñoo jël suñu réew tayle ko jox ko les puissances étrangères l'ANSES ñoom ñu séddoo ko seen biir et ils ne sont même pas des milliardaires ce sont des multimilliardaires parce que bu ñu seetloo ce rapport là lu mu génne ce sont des milliards c'est des milliards c'est des centaines ba mu nekk ay milliards yi milliards et bépp banque bu mu duggoon ñun ñëpp xam nañ banque yi mu doon dugg yenn banque la yëpp homme d'affaires yi ñu ci tudd xam nañ yooyu homme d'affaires yan homme d'affaires la ces gens là na leen leer que ni bis bu ñu récupérer ba yor 300 milliards xamal que ni 150 milliards yi ci membre yi def signature yi ñoo ko moom membre gouvernement yi leen defal signature yooyu yi ñëw constitué wu ba fayal leen ay benn bor wala ñëw constitué ba wutal leen yenn bor na la leer ni banque yooyu bu ñu récupérer xaalis boobu ba pare bul yàgg dafa mel ne exonération fiscale yi ñu doon def am na yu bëri yu ñu doon def di ko bàyyee gars yi ñu bàyyi la nga war a fay ay impôt ñu bàyyi la par exemple nga war a fay 40 milliards wala 113 milliards ñu ne 11 milliards ngay fay na nga xam que ni ki signé ak ki fexe ban fay 11 milliards yooyu na la leer que ni derrière ki waroon a fay 113 milliards yi dana ko jox minimum 10 milliards yu moomal boppam parce que moom moo tax ba fayul 100 noonu lay demee na la leer que ni banque yi ñu doon dugal money yi nga xam ne réew mi ñu ko doon def lépp loo xam ne si nii ku bokk ci nguur gi signé woon na ko loolu da koy fekkat fa mu toog borom banque ba wala homme d'affaires bi nga xam ne recevoir na 50 milliards wala 80 milliards wala 110 milliards homme d'affaires boobu na la leer ne 10 milliards yi la moom 100 milliards yépp ñi ko signéel ba mu jot ci ñoom ñoo ko moom ñoom ñoo koy séddoo loolu lépp ci ndoddu askan bi lañ ko doon defee et ce sont ces mêmes gens yi doon sàcc suñu ak tey dañoo xamul tey fan lañ suul seen xaalis mais na la leer que ni ku ne ci ñoom nekkul milliardaire multimilliardaire la pendant ce temps nit ñi di dee dialyse bi jour par jour nit ñi di dee ci hôpitaux yi ordonnance yi di gën a cher analyse yi di gën a cher boo demee géejawaay gi nii amuñu matériel bi faj cancer ak jarul sax ay milliards machine bi war a faj cancer fii nii amuñu ko centre dialyse yi nga xamante si nii nguur gi am nit ñi chaque semaine dañ leen di laaj plus de 100 et quelques pour ñu mën a def seen i dialyse ay nit ñoo xam ne amuñu lu ñu lekk pendant ce temps là lii moo xewoon rapport bi nga gis nii pendant lii ma lay wax nii di am pendant bi réew mi dëgëree ba nit ñi di jaar ci géej gi di daw di dee ñi di jël yoonu Nicaragua bi xamal que ni lii ñu la wax ci rapport bi lii moo nekkoon di xew à coup de milliards à coup de centaines de milliards amu ci benn bu seey milliard bu nekk am na fu mu dugg am na fu mu dem tey ce sont ces mêmes gens ñoom ñoo bëgg ñëwaat à la télé bëgg ñoo gëmloo que ni benn régime buy doog a toog nga xam ni pareegul sax ay nomination régime buy doog a toog defagul 10 mois ñu ne ñu nañ def le tout ba nit sénégalais yi dugal seen biir bopp yi que ne régime bi moo ñu yóbbee lii mais saa yi loolu saaga la loolu du saaga ni sax saaga ndey bu gën a bon la ñii ay dëmm lañu ay mbaamu xaraam lañu ñii amuñu ngor amuñu dignité amuñu ngëm yàlla ce sont des gens yoo xam ne ñuy toog ñuy dee ñuy nàcc ñuy dee ci hôpitaux yi ñuy xiif ils en ont rien à cirer ce sont des traîtres ñoom ñëpp haute trahison ñu yóbbu leen juge leen tëj leen ñoom ñëpp plus de ku nekk 100 ans minimum peine de mort bu amoon ñoom ñëpp la plupart du temps ci ñoom ils méritent la peine de mort parce que ils ont trahi leur peuple dañoo yóbbu seen réew mu plongé wu ruiné seen réew ci presque fay bu dul woon xarañteefu nguur yi fi nekk nii bu dul woon seen exercice de transparence bi ñu tegal les partenaires techniques ñun sunu réew c'est fini heureusement que ñii bu ñu ñëwee mu am transparence boobu noonu avec les partenaires mu am xarañteef bi am rigueur ba ñu mën a tenir li ñu leen jox mënatuñ ko sax tudde réew li ñu leen jox tenir nañ ko ci 10 mois ci condition yoo xam ne kenn mënu la ko expliquer ñuy fay salaire yi di stabiliser benn par benn di tëj yenn robinet yi di yokk recette fiscale bi di def li ñu war a def ba tey miracle la bu ñu la waxee ci 10 mois fexe nañ ba téye réew mi mu xaw a stable nii ñun bu ñu amee li ñuy wax dañoo war a tàccu ceux qui ont fait ce miracle là mooy tenir réew mu mel ni nga tenir ko 10 mois ba noppi suñu mer ak suñu indignation ak suñu désir de justice ñi ñu ko war a def ñun xam nañ leen
et ce sont ces mêmes gens ñoom ñoo ñëw nag dem à la télé commencé wut seen ay syndicalistes seen xaalis di dugg ci chroniqueurs yi ñu ne dañ commencé def ay mouvement de grève ay xam nga parce que y a des difficultés y a une certaine frustration nañ gaaw ci loolu noonu balaa ñu dem ci ay procédures judiciaires essayons de plonger ci réew mi ci benn ambiance boo xam ni dañuy mën a politiser la chose les gens sont frustrés parce que am na une certaine difficulté ci réew mi ñu jouer ci loolu lépp pour gagner l'opinion c'est ce qu'ils sont en train de faire est-ce que ñun dañuy nangu loolu est-ce que ñun ñu demoon joxe suñu bakkan ba nangu suñu liberté nangu suñu réew teg ko ci ay loxo yu jub est-ce que dañuy nangu loolu on va pas se laisser faire quand même nañu defaruwaat nañu defaraat toogaay yi arme bi ñu amoon jamonoy manifestation arme bi ñu amoon jamonoy wàcc jàkkaarloog Macky Sall dañ ko war a multiplier taxaw li nga xam ne ñun ñoo ko fi teg te dafa war a dox te jox nañu les signaux yuy wane que ne ñii bu ñu leen joxee du temps day dox ku xool li ñu teg ku xool ni ñu nekk di doxee ku xool les hommes d'État hier ak les hommes d'État d'aujourd'hui les gens qui sont aux affaires aujourd'hui ak ñi fi nekkoon daaw ku xool la différence xam nga ni ñii bu ñu toogee samp seen i tànk dañuy defar réew mi donc bu fekkee ni defar suñu réew moo ñu tax a jóg moo taxoon ñuy xeex moo taxoon ñu ñuy rey ñu ñuy tëj ñu nangu ko bu fekkoon dëgg la si ñun tey la ñu war a gën a wane ñun suñu solidarité suñu patriotisme comme quoi que ni d'accord plongé ngeen ñu fii bëmax ngeen ñu fii mais on va s'en sortir parce que patriotisme bu dëgër këcc lu mu mënul amul patriotisme bu dëggu tendance bu mu mënul renverser amul te li fi nguur gi jot a def wan nañu ne que ne tendance boobu dañ koy renverser mais les dirigeants ne le feront jamais sans peuple bi leen doon jàppale 2016 2017 2018 2019 2020 2021 ñu xeex guerre des peuple boobu kase moo mën a taxaw def bouclier parce que y a des intérêts étrangers y a des puissances yoo xam ne toujours dinañ am fu ñuy jaar pour mën a déstabiliser ñii nga xam si nii amaguñu assise mënaguñu am assise au bout de 10 mois c'est impossible il est impossible que ñoom ñu am assise bu dëgër këcc mais xel bi jariñ lu dul xalaat da ngay xool ñii comment ils ont commencé nga gis que ni bon écoute depuis boobu dégguñu fi scandale dégguñu fi surfacturation dégguñu fi ay marché ay recrutement fictif nga xamante si ni da nga daan jël benn boîte yóbbu fa ay nit wutal leen ay CDI ñooñu amuñu sax bureau duñ fa sax xëy nga jël say militants sénégalais lambda bi day liggéey pour fay ay militants wu benn parti boîte yépp nekk à terre parce que seen masse salariale mun a tuxoo seen bénéfice munul couvrir seen masse salariale nguur gi di ñëw di jël ci alalu nguur gi mooy impôt sénégalais yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ànd pour suñu ñuy ñëw yónni suñuy poche pour dem faye ko seen ay militants yoo xam ne ñoom lañ dugal boîte boo fi dem ñu sànni fa seen ay militants fu waroon a am 100 personnes ñu def fa 5000 personnes ba tey jii nii directeur bu ñëw balaa sax ngay liggéey yaa ngi xool naka nga stabiliser sa boîte parce que ña fa nekk yor ay CDI ci wàllu droit mënoo xëy rek dàq leen et que tegal nañ la fa loo xamante si nii piège la ci yow et ils l'ont fait exprès fépp foo dem dañ faa duy seeni militants ba mu fees ñu bàyyi leen wutal leen ay CDI wutal leen mbir yoo xamante si nii directeurs yi fa nekk ils peuvent même pas pour le moment doxal seen liggéey ni ñu ko bëggee parce que masse salariale bu ñu leen fa defal ay militants wu jàmbur et ce sont ces gens-là yi nga xam si ni boo demoon fenn foo xamante si ni sénégalais yi fu ma la ay port wala fu ma la ay beneen la fa waroon génn ñëw ci sénégalais yi day génn dugg ci parti politique wu jàmbur tey ñu gis ñoo xamante si ni bañ toogee ba léegi muy recrutement muy lépp dañoo bëgg a jaarale mbiri ci yoon nga gis ay directeurs yoo xamante si ni ñemewuñoo recruter parce que ñoom liñ am da leen a doy sëkk mais saa waay ñu mel noonu bu ñu fi yàggee mais mbiri day jaar yoon boîte boo fa dem bu fekkee 200 employés la war a am 200 employés lay am mais on tend vers ça mais da nga yaakaar da ngay ñëw 1 mois 4 mois fal naa kii changé kii le temps ngay toog ñun la 10 mois ñun la ana résultat bi ma gis ay idiots yi génn naan ana projet bi ñu waxoon lii mooy projet mais il faut être bête pour dire ça quel projet va prendre forme au bout de 5 mois qu'est-ce qu'on nous raconte ban projet ci àdduna am réew boo ñëw fekk mu nekk au dernier sous-sol nga naan ma waaw la nga ma waxoon ana sa projet da ngaa tële mais yow saa waay man je suis en train de te sauver
fay bi ñu yóbboon sa réew laa nekk nii di jéem a jubbanti ba pare su ma ko jubbantee man nanaa la ni nga ma gisee ma koy jubbanti rigueur boobu ak xam-xam boobu ma koy jubbantee xam-xam boobu laa koy tabaxee nangul ma au moins comme quoi que ni maa ngi redresser les choses ci temps bu gàtt maa ngi fay ay bor maa ngi fay ay salaire maa ngi joxe jiwu ba baykat yi di ma gërëm mais loolu lépp maa ngi ko def ci temps bu gàtt boo xam ne damaa fekk les caisses vides. Ne me demande pas l'impossible bul nangu ñu manipuler la ci l'impossible parce que y a des gens yoo xam loolu lañ lay wax si loolu kese lañ mën a accroché wu pour te tourner le cerveau. yenn gars yi doon c'est vrai que ne les choses daa war a bouger affaire yi bouger wul nag affaire daa war a bouger non da ngay dem sax ba ñëw ñu yóbbaale la yow yaa war a conséquent bu fekkee kan da nga wax benn affaire da nga gëm ko tu vas au bout de ta logique mooy ñii lii lañ fi fekk ils sont en train d'essayer de stabiliser ça te ils sont en train de le réussir. nga nekk ci logique boobu mais munoo wax loolu ba noppi nga dugg ci internet gis benn benn post wala kii daal di génn rek daal ne c'est vrai que affaire yéex naa affaire nag daa war a bouger de depuis boobu noonu ñi ngi xaar maa ngi commencé di sax man di décourager ils sont où le résultat gars yi liggéey leen ne non da nga war a conséquent yow selon sa xalaat parce que nangu nga que ni un pays presque en ruine lañ fi fekk pour ne pas dire en ruine. te ils ont besoin du temps yow boo bu fekkee nangu nga loolu il faut que tu sois conséquent nga dem au bout de ta logique mooy du ñuy laaj résultat au bout de 9 mois c'est impossible sachant tey bi rapport bi génnee damaa gën a am ay information ci ñii lañ fi fekk xamoon naa ko sax mais xaw ma woon ne niveau bii lañ ko fekk bi le premier ministre waxee 83% ñun ñëpp dañoo jommi woon la il a 80 ñii ñu ngi waxoon xam nga 73%. Cour des comptes ñëw yokk affaire bi boobu mu ko mais saa yi nañu waxante dëgg donc bu boobaa yow da nga war a adapté wu en conséquence par rapport ak yow information yii nga jot man li ma si gën a sax da nga war a émerveiller wu ci comment ces gens-là ont fait pour tenir la baraque boobu ak léegi comment ils ont fait ban miracle lañ def mais aujourd'hui ils sont en phase avec les partenaires ils sont en phase parce que bi ñu accès dañoo wax la vérité cette vérité là moo sauvé le Sénégal exercice transparence boobu noonu ba tey jii nii résultat bi mooy le Sénégal recule en matière de corruption on a gagné 2 points ci 9 mois Transparency International wax que ni Sénégal reculé na de 2 points en matière de corruption benn côté rapport mi ngi génn di la wan sàcc yi di la wan di dëggal li la le premier ministre waxoon ci beneen côté mi ngi lay wax que ni promesse bi ñu la waxoon ne danañ fi jëlee corruption résultat baa ngi nii gagné ngeen 2 points mais saa yi lan nga bëggati da ngaa nar a dem nag yow nga dégg lii ba noppi teg sa bët mu leer la que ni 2 points yi noonu ñu ko gagné même rigueur boobu buñ ko gën a accentuer noonu la ñuy gagné 5 points noonu la ñuy def ba ñun stabiliser suñu réew noonu la ñuy def te ñii fi nekk ku sàcc suñu réew dañ lay dàq tëj la c'est sûr que ñii fi toog bépp ngay ministre ngay DG ngay koo mënta doon boo jëlee alors réew wala nga signé loo warut a signé wala nga def ay marché yoo xam se ni ay marché jaarul ci yoon buñ ko yëgee dañ lay dàq te bu laajee ay poursuites judiciaires du ñoom ñoo lay couvrir corruption mi ngi dellu ginnaaw la ab ministre doon sañ a def ab ministre sañu ko def guddiñ toll nii homme d'affaires yi doon dugg palais dugg di jël xaalis bi ak nee nañ lu corruption mi ngi wàññeeku te ñi la koy wax ce ne sont pas des politiciens c'est des gens yoo xam ne ils ont les vrais chiffres loolu du la soulager suñu la waxee que ni kii yoral na la réew mi 10 mois ci conditions yi mi ngi koy commencer soppi ci 10 mois ngay gis rupture bi li nga doon jooy yow justice amul ci réew mi lii amul ci réew mi nga commencer gis que ni moom mi ngi redresser loolu mais lan nga bëggati su la yàlla dimbale da ngay dimbale sa bopp n'écoute pas les manipulateurs ñoom ñëpp ay sàcc lañu ay raykatu nit lañu am na ci ay syndicalistes yoo xam ne bi ñuy rey Sénégalais yi daaw ay xale yu ndaw di tëj étudiants yi miig la ñu def bi ñuy fen naan ñu ay force occulte xaw ma nu ñu ko doon tuddee ñoo dugg si réew mi ñoom ñëpp dañoo ne miig noppi te xamoon nañ que ni ay fen la kenn raxuñu ñi fi nekk ñoo nekkoon fay seeni nervi jënd seeni arme di rey le peuple sénégalais parce que xam nañ que ni seen nguur mi ngi waaj a daanu mu jaral leen lu ne manipulation bi
Sénégal yi fi nekkoon yëpp tout le monde savait que c'était faux ay rebelle dañ fee dugg te dañ doon jël ay procureur yóbbu leen ci kanamu télé bi di leen waxloo ñu jël police teg ko ci kanamu télé bi def la ko conférence de presse bidon menteur yooyu noonu yoo xam ne bépp bànqaas buy téye réew waddaloon nañ ko fexe ba kenn amatul woon respect ni confiance ni considération ci justice boo daan tudd juge ay saaga la ci nit ñi doon teg mu dindi lépp lu waroon indi mbëggeel ak respect suñu diggante ak takk der yi jël takk der yi farloo leen ci ab parti politique di tëj nit ñi arbitrairement di tëj journaliste bu àndul ak ñoom maison de presse bu àndul ak ñoom di jënd ay armes illégalement di dugal ci réew bi est-ce que ce sont ces gens-là qui vont venir tenir benn discours nga koy dégg sa bopp bi yow yaa war am fulla ak fayda si dimbali gi lay suñu borom dimbali maanaam namm gi suñu borom namm Sénégal doon li mu war a doon ci àdduna bi yow nag yow yaay dégg message boobu noonu te man li may digal sama bopp di la ko digal njàmbaar gi nga wane woon pour sauver sa réew waneel njàmbaar gu ko ëpp pour défendre sa réew défendre sa réew mooy tey leer nañ la dénkoo sa réew ay sàcc leer nañ la dénkoo sa réew ay détourneur de fonds leer nañ la dénkoo sa réew ay nulard ay borom xam-xam nga ko dénk wan nañ la ko ci 10 mois mooy ci jàpp ci defal bouclier partagel wane lépp lu ñuy def ci lu baax encourager leen ñaax leen parce que bu baaxee yow lay baaxal ak say doom du ñii ñooy saax-saaxee sa pétrole du ñii ñooy saax-saaxee sa géej du ñii ñooy saax-saaxee sa zircon sa or jet yi ñëw fii avion yu ndaw yi ñëw fii di yab di yóbbu du ñii ñoo lay def loolu comme xam nga ko nag yoon bu la yàlla xàllal la pour nga génn si yoon bu la yàlla xàllal la pour nga préparer say avenir u doom may na la or zircon phosphate fer ndox soleil jeunesse lépp loo xalaat may na la ko lenn kese moo la dese woon mooy ay njiit yu koy jaarale si yoon ay njiit yuy signé luy jaar si yoon may na la ko yow yaa si war a mooy bis bu ñu demee ba gis naka sa du noonu justice jeng ay nit di sàcc suñu xaalis Bassirou Diomaye Faye teg ku dem ci ay dossier bis boobu ñun ñëpp a jug taxaw ko du lii moo taxoon dañu ànd ak yow xalaatuñ ko mu am nuruwu ko amul sax lu tax ñu koy xalaat dañuy joxe ay exemple fii ak ñooñu wanuñ ñu loolu ñun dañoo war a am yittewu jàppale leen def bouclier autour de nañ ko doon defe ba am doole moom les réseaux sociaux te la patrie kese waraloon ko amul ci dara loo xam ne c'était purement politique c'était la patrie loolu la ñu war a amaat tey ci réseaux sociaux yi di leen protéger di contrer les journalistes corrompus les mercenaires de la plume di contrer les activistes corrompus di contrer les médias les plateaux télé di contrer muy nga xam sportif nga xam waykat nga koo mënta doon corrompu boo ñëwee nga xam que ni cette jeunesse déterminée bi nekkoon ci réseaux sociaux yi di passer sa 24 heures son temps son énergie jeunesse boobu moo fi nekkaat toujours te lu baax la taxoon mu koy def lu baax loolu lay défendre ba tey ci nii donc bu ñu affaiblir suñu ay dirigeants bu ñu créer ay fissures suñu ay rangs nañu gën a def bloc nañu gën a bëggante réew mi moo ñu boole la patrie moo ñu boole mbëgg gi ñu bëgg Ousmane Sonko du Ousmane Sonko moom li yàlla def ci moom muy suñu amouru patrie boobu mu ñëw def ko ci njiit bu koy yëkkati loolu moo tax ñu bëgg Ousmane Sonko énergie yooyu moo ñu boole ñun nañu gën a bëggante suñu bokkul sax xalaat nañu respectante mënuñu jamante en tant que ñun ñoo bokk ay rang ñuy manquante de respect parce que bokkuñu xalaat tey nit ki nee la xalaat kër nee la xalaat nga ñëw manqué ko de respect loolu moo ñuy yóbbu ñuy bloquante suñu biir parce que dafa am parfois foo xam ne waru faa àgg parce que li ñu boole mooy la patrie ci suñu ay rang ñu ñuy tëj ñuy ànd di jooyandoo ensemble ñu ñuy rey ñu ànd di jooyandoo ensemble ñu ñuy néewal doole ñu ñuy fenal ñu ñu waroon a jàppale di ñu abandonné ñu ànd di jooyandoo ensemble c'est cet amour là qui nous lie c'est ce respect là qui nous lie c'est l'amour de notre patrie qui nous lie donc on doit faire bloc tey lañ war a gën a ànd tey lañ war a gën a jàppalante et nos divergences mënul ñàkk
que nos divergences bu ñu yóbbu ci ñuy fissuré wu parce que les ennemis les adversaires wala les ennemis n'attendent que ça. képp ku ñu gis nga xaw a nekk ci flottement rek ñu ñëw xamb la bu ko defee ñu jéem ñoo jaxase suñu biir wala buñ gisee que ni mere nañ suñu benn leader ba tudd ko ñoom ñu ñëw gën ñoo pousse pour ñun ñëpp ñu acharné wu ci leader boobu noonu. Ils sont là et on ne doit pas ñu jox leen occasion boobu noonu et je sais que ni on est assez véridique assez patriote ba lu ñu warul jàll duñ ko bàyyi mu jàll. loolu je sais que nous on est assez conscient am nañ fulla ak fayda googu noonu je n'ai même pas besoin de le dire. Donc je ne dis pas que ñu sëgg lu ñu warul sëgg mais ce que je dis mooy soyons solidaires faisons bloc comme ni ñu ko defoon nguur bi nii il a besoin de poser ses pieds complètement ni mu ko bëggee li mu fi fekk ce n'est pas un pays li mu fi fekk dammitu pays la il a besoin de redresser ça et nous devons être sa force épaule bi muy jafandu pour def affaire bi ñun la comprendre donc waruñ ko affaiblir publiquement parce que y a des ennemis qui sont là ces ennemis là qui ont fait ce rapport ces ennemis là qui ont causé ce rapport ils sont toujours là ils payent des gens ils payent des faux comptes ils payent des faux chroniqueurs ils payent des faux activistes ils sont toujours là bëgguñu réew mi ay noonu réew mi lañu loolu moo tax ñun ñu war a ànd def bloc loolu moo tax la ñu boole loon mu doon lu fort loolu ñu boole ñu muy la patrie l'amour de la patrie loolu nga xam ne moom moo defoon ñun ñu nekk en synergie ñun ñëpp ñëw toog ci Ousmane Sonko ndax loolu ñu gis ci moom lumière boobu noonu na loolu di tàkk toujours ci suñu xol yi ak ci suñu xel yi ba ñu tolérant ñun suñu biir di rafalante ñun suñu biir rafetle ñun suñu biir di jàpp ci liggéeyu nguur gi di ko partager di ko dooleel du ñu leen manipulateurs yi lu ñu defar balaa midi comme doole boobu ñu amoon ci réseaux sociaux yi balaa 17h ñu leeral lépp ci bopp Sénégalais mu àgg suñu yaay yi àgg suñu sëriñ si ba nga xamee ne ñii seeni projet du mës a jël forme parce que ñoom ci yenn télé yi lañ ko mën a defee ak ci yenn chroniqueurs yu mel noonu donc cette force là ce n'est pas parce que jël nañ nguur gi rek dañuy toog def nii di wala non tey jii lañ war a gën a def bloc waruñu bàyyi ay fissure muy am suñuy rang nañu gën a solidaire ñun li ñu boole bëgg googu ñuy wax dañu ko bëgg Ousmane Sonko dañu ko bëgg Ousmane Sonko mooy traduire ci jàppale liggéeyu Ousmane Sonko loolu mooy traduire ci jox ko confiance xam na fa mu jëm moom du ngaaga barke alxuraanu karim du ngaaga te am na fit te yabul sénégalais yi am na si yoo xam ne man tax moo ci prononcé wu xam naa que ne li mu war a def dina ko def te ni mu ko war a defee la koy defee donc lépp lu ko mën a affaiblir wala kum àndal wala kum responsabiliser parce que kum responsabiliser moom la en même temps boo affaiblir kooku moom nga affaiblir boo kasee kooku moom nga kase les ennemis sont là les vampires sont là ubbi nañ seen gémmiñ yi toog di xaar ce n'est pas le moment ñuy ubbi yenn brèche yi daaneel affaire bi ñun président Bassirou Diomaye Faye premier ministre Ousmane Sonko liñ war a def ñun nañ am yaqin confiance totale que liñ war a def danañ ko def ak nañ ko war a defee laneen li ci des mooy dooleel leen luñ génnee ñu partagé jàpp ko ci luñ ñu woo ñu gën leen ci jàppale ci luñ wootee ñu gën ci wan suñ farlu ñun foofu laay woo sama bopp di ci woo ñun ñëpp suñu réew la defal luñ ko pour les beaux yeux du président Ousmane Sonko nii de Bassirou Diomaye Faye dañ koo defal pour suñu bopp parce que bu ñu liggéeyee ba teg affaire yi ci yoon bu dund bi day wàññeeku ñun ñëpp lay wàññeekul su courant day wàññeeku ñun ñëpp lay wàññeekul suñu demee ba pétrole ba gaz bi di jariñ ñun ñëpp lay jariñ kon lii bu ñu koy defaan suñu bopp la ñuy defaan ak suñu avenir réew suñu avenir doom donc maa leen di gën a woo ci ñu mobiliser wu ñu xam que ni li ngay dégg yépp gars yi di ko wax di ko ruuma daal di ko préparer seen biir mooy les ennemis d'hier mooy ceux qui sont là si rapport bi ñi rapport bi tudd ak ñi tuddul ñi ci daan bénéficier wu xam nañ leen seen ay robinet tëj nañ seen ay robinet tëj nañ te ñoom ñi lay wax naa la dëkk bi dëgër naa waaye dëkk bi doxul la ñoom ñoo tax doxul ñoom ñoo tax mu dëgër ñoom ñoo tax chômage am ñoom ñoo tax dëkk bi amul li mu war a am
parce que li nga xamante si nii moom la dëkk bi waroon dundee gis nga ko ci rapport bi, gis nga fi ñu ko dugal. te nag na nga def confiance que ni justice sera faite bul sonal sa bopp ñooñu mënuñu def loolu ba noppi génn si lekk suñu milliards nekk ay c'est impossible. mais juste pour te dire que ni ñooñu noonu ngay gis ñooñu noonu ñoo la ko yóbbee ba pare ñëw ci télé yi bëgg la gëmloo que ni dëkk bi doxul. dëkk bi doxul posons les questions lu tax doxul. da ngaa gis ñu sunu nguur gi ñu signé fi loo xam si day jël suñu alal di ko jox tubaab bi am na fi bañ fi toogee ba léegi. da ngaa gis loo xam si dañ ko waroon mën a jox Sénégalais yi ñu jël ko di ko jox waa bitim réew da nga ko fay gis da ngaa gis ñu signéegul loo xamante si nii 10 000 francs lay jar ñu dem jënde ko 300 000 francs pour enrichir la France da ngaa gis suñu nguur gi ñu defagul ko. donc posons-nous la question yow nee nga dëkk bi doxul lan moo tax doxul lan moo tax doxul li tax doxul réponse bi une partie de réponse bi gis nañ ko ci rapport bi parce que alal jooju noonu Sénégal attanu ko. alal jooju rot li rot lépp Sénégal attanu ko fan la koy jëlee liñ tudd yëpp si ay milliards yu évaporé fan la ko Sénégal di jëlee ba noppi ba noppi di dox nu muy doxee. donc viens pas me dire que dëkk bi doxul. Covid fi nga nekk ngeen sàcc affaire Covid bi yéen ñëpp di surfacturé pendant bi ñuy dee kenn liggéeyatul ñu tëj nit ñi di dóor alkaati yi di couvre-feu ñuy dóor nit ñi mais yéen boobu yéen a ngi surfacturé 1000 milliards yi ngeen leb ci turu Sénégal. jamonoy Covid jamono bi ñu nekkee à terre manqué oxygène ñu naan clinique yi fees na mais yéen boobu yéen a ngi dóor xaalis Covid bi te loolu lépp dañ koy fay ba tey ci li ñu fay la bokk nañu demandé nañu dit pas dëkk bi dafa metti wala chômage am na loolu lépp yéen la. et bu leen foog ni da ngeen ñuy complexé loo mooy da ngeen bëgg a def suñu xel yi non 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 yéen léegi yéen lañ jox ngeen di diriger bu leen fi indiwaat le passé on parle du présent non non le passé est toujours là c'est ce passé là moom moo répercuté wu suñu présent on est obligé de parler du passé pour mën la wax la moo tax pour le moment mu demee temps en temps parce que da ngeen yéen lu ngeen bëgg mooy ngeen complexé loo nit ñi ngeen poussé nit ñi rek nit ñi daan non Macky Sall nekkatu fi on va plus parler de Macky Sall c'est quoi c'est le système de Macky Sall qui est là ce sont les chiffres de Macky Sall moom moo ñu yóbbee tey li ñuy dund. bu ñu demee ba àdduna bi xam ne ay fenkat la ngeen baal ma ci wax bi ay banque internationale faneen ak FMI ñëpp jàppe ñu ay fenkat mais mooy fen yi nga xamante si nii régime Macky Sall moo ko doon fen fen yi ngeen doon fen ci chiffres yi di ko fen ci croissance bi mais fen yooyu moo ñu rattrapé tey ngeen bëgg ne duñ ci wax. dafa mel ne ma abal la sama oto nga jël oto bi di ko loué di ci rawante di ko mbëkk di def lu la neex ba delloo ma ko jot nga xaw a jël tuuti peinture def ko ci oto bi rek ñëw indil ma ko ma ñëw gis ne oto bi ça va pas condition bi nga ne ma non écoute yow soit mënoo dawal soo mënul dawal da nga koy wax mais bul wax ci oto bi mais non il faut ma wax la yow mi ma joxoon oto bi li nga def ci oto bi yépp foog ma wax la ko. parce que xool naa moteur bi ibbi naa ko xool naa échappement bi xool naa ni dañoo changé moteur bi dañ koo segmenté dañ ko yooyu yëpp teg naa ci sama bët nga bëgg ne bu ma ko wax parce que ñi ma yàpp ci oto bi war leen a yóbbu. ñoom dama leen a waral li tax oto bi di génnee saxaar li tax oto bi vitesse bi mënatul yéeg ay il faut ma wax leen ko. donc métaphore boobu moo lay wax que ni nit ñooñu waruñu sax am bu fekk amuñu ngor amuñu dignité c'est-à-dire nekk fi sax naan amuñu ngor dignité da ngay perdre sa temps amuñu ngor amuñu dignité gëmuñu yàlla. parce que ku am ngor am dignité duñu la jël sa réew di fay médecins yi lii di fay professeurs yi yow ñu jël la teg la ci conditions yu baax di la fay li ñu la war a fay. nga am lu kenn amul ñu teg la ci condition ne la réew lañ la dénk moo tax ñu teg la ci condition yu baax yow nga bàyyi fa salaire ba jéggi loolu lépp mais di appauvrir réew moomu noonu yow dëmm nga. parce que ñi ciy dee conditions yi ñuy dee mooy méthode bi ñàkk mën a fajoo ñàkk mën a def opération ñàkk mën a def analyse mais loolu mooy rey nit ñi mais yow yaay le coupable de tout ça parce que alal boobu yaa ko sàcc kon yow dëmm nga d'une manière ou d'une autre dëmm nga parce que tey ji alal jooju ay milliards lan ak lan la mën defar milliards yooyu noonu ay hôpitaux de dernière génération yi ñu mënoon def région boo dem mu am fa milliards yooyu mënoon na ko def mais milliards yooyu yow yaa ko sàcc kon yow dëmm nga boo ñiy daw ci tali yi di daw matin midi ñu wuti ndox ngeen ñuy fen àll bi électrification àll bi lépp ngeen sàcc ko bu ngeen taalee ñaari village di fen ci àdduna bi tey la résultat ba mu ngi nii DG Jean Michel bu mu ñëwee ci temps bu gàtt bi nii ce qu'il a fait
li ngeen doon def ci benn ay at moom la ko ci ay weer la ko def. xaalis boobu ngeen doon sàcc mais moo waral les morts moo waral léegi amuñu accès à la santé amuñu li amuñu laa donc automatiquement ñooñu buñ dee yéen dëmm yi yéen leen rey. da ngeen a baax yéen dem ci ay gàmm fu ne ngeen fay dem naan da ngeen a baax nan ngeen baaxee ngeen sàcc alalu réew mi plonger seen réew dans la misère nit ñi di dee kenn fajuwul kenn lekkul ñu xëy location yi gën a cher lekk lépp di gën a cher pendant ce temps milliards yi ñu ngi seen kër yi ñuy sàcc ay saaku ay milliards seen ay kër ngeen suul séddoo alal séddoo hectare u Sénégalais yi et puis yéen yéen ñëwaat bëgg ñu xam loon ni dëkk fu mu metteeg fu mu mettul yéen ñu ko war a wax yéen ngeen ay dëmm. vous avez ruiné votre propre pays bi leen yar màggal leen tegoo leen ci condition di leen fay salaire yu baax jox leen voiture de fonction jox leen lépp pays boobu ngeen toog di ko piétiner mais kon yéen waru leen wax mais amu leen jom amu leen conscience donc di leen def la morale perte de temps la rëq seen digg kese mooy li ci war te gëm nañ kan dina am parce que mun leen a mucc mun leen a rëcc parce que rapport yi mel ni fu mu am enquête dina si am convocation dina si am déglu dina si am bu ñu leen déglu amu ci kenn ku mën a justifier lii yéen ñëpp kaso ngeen jëm te kaso bi du doon kaso fayanto wala dara kaso ay sàcc yu ñu jàpp lay doon donc kenn du leen déglu ne nous demandez pas lu tax réew mi fii metti wala fay metti li tax fii metti fay metti vous êtes les responsables de ça seen surfacturation ah seen ay emploi fictif seen ay marché fictif mais loolu lépp ay milliards yi évaporé wu la ngeen di fay seen bopp employé seen bopp di fay seen bopp ci lu nit ñi du teg seen bët ay emploi fictif ngeen di fay ay nit yoo xam ne existé wul salaire ngeen di fay ay nit 2 fois yoo xam ne da ngeen leen di fay 2 fois salaire yi ci yéen lay ñëw au moins vous vous retrouvez ci weer bi ak ay centaines de millions yoo xam ne seen compte la jëm yéen mais tout s'explique arrêté ngeen ñuy wax ne ma fii dafa yàqu fee dafa yàqu fii doxul yéen a ko yàq c'est aussi simple que ça donc c'était ça woo ñëpp à la mobilisation woo ñëpp à la détermination woo ñëpp ci arme bi ñu amoon bi ñuy xeexal suñu réew di manifester ma woowaat leen ci ñu amaat bu mel noonu pour taxawu suñu réew wax leen que ni ñañu ko yóbbee ñu ngi organiser waat seen biir pour songaat ñu à travers ay grève à travers ay télé ay médias ay chroniqueurs xaalis bi ñu sàcc te xam que ni bu ñu demee procès ñoom ñëpp kaso leen jëm ñu ngi ciy fay li ñu ci war a fay pour indi benn te nag bis bu ñu àggee fi ñu war a àgg ñi nga xam ne dañoo bëgg a génn ci réew mi di bëgg a yàq ñun li nu joxe suñu bakkan ak suñu tëdd ci kaso yi ba joxe ko bis bu ñooñu ñëwee bëgg a yàq suñu réew bëgg a yàq ñun sacrifice yooyu ñu defoon dañ leen woon ne ñàkk ñu fayda de ñu nag dañu bàyyi nguur mu def li mu war a def yoon mu def li mu war a def mais dëmm yu nga xamante si nii ñu ngi nekk bëgg a def naka sulul noonu na leen leer ni tàngoor gi jàkkaarloo woon ak Macky Sall tàngoor googu mi ngi fii toujours lañ doon xeex pour récupérer ñun suñu liberté pare nañ pour xeex pour préserver ko suñu liberté duñu bàyyi benn dëmm pour ay intérêt personnel pour ay intérêt pays étranger pour ay intérêt de reconquérir le pouvoir ñu bàyyi benn dëmm muy ñëw di piétiner li nga xam ne dañoo def le sacrifice ultime pour mën ci jot te bés buñ ci àgga nañ xam que ne xamuñu sax luy violence parce que nag préserver lii mooy gën a violent fukki junni yoon fukkati ko ci loxo Macky Sall parce que lii ñu téye tey xam nañ que ni si la suñu avenir nekk suñu yoonu tekki suñuy doom suñu yoonu réew drapeau mu yëkkati ko ci kaw xam nañ ni lii mu téye la on va pas laisser des politicards des voleurs des détourneurs de deniers publics ak seen ay partenaires étrangers on va pas les laisser ñu ñëw bëgg a fukkati loolu suñuy loxo fii ngeen ñuy fekk te tàngal ko bu jotee nañ leen wan que ni yéen teppeeku wu leen loolu sax jarul wax li am solo ba am solo mooy maa ngi woo ñëpp à la mobilisation na gars yi gën a jox confiance les leaders nañu rangé wu ci les leaders yañ xamoon démb yañ xamoon démb tey ñoom ñoo nekk tey dara soppeekuwul bu ñu leen mës a affaiblir nañu leen gën a dooleel rangé wu wër leen ndomba tant que ñi ngi koy teg si yoon ñu ànd ak ñoom ça prendra le temps que ça prendra mais ça prendra forme parce que rigueur bi mi ngi fi volonté bi mi ngi fi fulla ak fayda mi ngi fi xam-xam bi mi ngi fi donc
dañuy ànd ak ñoom si loolu pour faire marcher la chose parce que ñun ñoo ko xeex ba teg ko fi ñun ñooy xeex pour mu marcher. Donc je demande à plus de solidarité, à plus de détermination. teg nañu benn pas dañoo war a tegaat beneen pas bi ñu teg nag mooy pas wu redresser affaire bi soppi affaire bi stabiliser affaire bi ba mu jël forme nga teg fondement. ñii ku gis ni ñu commencé xam nga ne bu ñu tegee fondement tabax bi day jug te bu jugee day taxaw. politique gu corruption dootul amati si réew mi, politique gu écraser les autres dootul amati si réew, politique gu patriotisme mooy am ci réew mi, politique gu yam ci li nga war a yam mooy am ci réew mi, politique gu servir le pays, se sacrifier pour le pays. loolu la ñu nar a yar génération boobu lañ bëgg a yar génération boo xam ne ñëwul pour écraser les autres dafa ñëw pour sauver son peuple. génération boobu la ñuy yar mais bu dee dëmm yi fi nekkoon di fay seen ay militants di fay seen ay nervi fay seen ay plateau télé ñu leen di xalamal ay chroniqueur toog nan directeur nangam wala ministre nangam ñuy xoggaliku di dem ci yenn gàmm yi di fen di dem ci yenn màggal yi di fen. xeetu politique boobu la ñu bëgg dootul amati Sénégal te on est en train de voir les premiers résultats parce que ku gis ñi fi nekk di nga xam que ne ce n'est pas eux qui vont distribuer des mallettes, ce n'est pas eux ngay tey kuñ fi tudd sax ci benn waykat bu fi wayee kenn rek nga gis gars yi mere la parce que on n'attend pas ça de vous. benn waykat bu fi tuddee benn directeur sax nga gis gars yi mer exigence boobu moo fi nekk. donc on est en train de changer les choses li ñu bëggoon mi ngi jël si forme bu ñu nangu kenn ñëw rax indi ay bullshit bëgg ñun ñu topp ko si loolu noonu ñun ñëpp xam nañ que ni lii bu jëlee forme gën a jël forme gën a jël assise mooy liy soppi Afrique waxatuma Sénégal. donc soyons mobilisés soyons déterminés ñu continuer si loolu noonu ñu affaiblir suñu ay leaders bu ñu leen affaiblir parce que li ñu leen dénk dafa complexe dafa sensible fi ñu ko fekk. il faut que ñu nekk ñun aussi ñu nekk en conséquence ñun le fait que ñu xam que ne fi ñu ko fekk dafa complexe le fait que ñu xam ne fi ñu ko fekk dafa sensible day tax ñun suñu indulgence suñu patience ak suñu tolérance day accompagner loolu noonu parce que xam nañ que ne ils ont besoin de nous pour traverser tunnel boobu noonu. ce n'est pas le moment de les affaiblir ce n'est pas le moment de créer ay fissures ci suñu ay rangs ce n'est pas le moment ce n'est pas le moment maa ngi woo ñëpp à ça. réseaux sociaux yi moo war a nekk canal bi nguur gën a wala mettre en avant moo war a nekk les réseaux sociaux. la puissance du président Bassirou Diomaye Faye du premier ministre Ousmane Sonko mooy les réseaux sociaux mooy cette jeunesse désintéressée engagée te patriote rek tax mu jaral ko mu ciy def alalam di partager di dugg ay live kooku noonu mooy la première force de Pastef mooy la première force du premier ministre Ousmane Sonko du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ñoom nañ ko xamee noonu nañ xamee ni seen première force ñooñu la ñoo leen fal bi leen ñëpp wane ginnaaw ñoo fi nekk bi leen ñëpp di fenal ñoo doon weddi fen yi biñ bëggee ñëpp dégg leen télé yi leen boycott ñoo leen doon partagé ba affaire bi àgg ci sëriñ si àgg ci suñu maire yi ba suñu maire yi ak suñu paa yi tey ñoo leen gën a bëgg buñ mës a réere mbir. gis nga canal yi ñuy jaar yu officiels yi mënut a ñàkk nañ fay jaar mais canal bi ñu war a gën a bàyyi xel mooy les réseaux sociaux le peuple qui est là-bas. comme dama ko waxee woon ay temps derrière chaque clavier il y a un cœur qui bat. ce ne sont pas des robots nit ñooñu ñooy sa force nañ jël seen cible ñoo xam ne jeunesse boobu nekk ci réseaux sociaux yi ñoo leen bëggal jàmm ñoo leen xeexaloon démb ñoo pare pour xeexal leen tey ñoom ñoo xam seen valeur te bëgguñu ci dara lu dul seen patrie jëm ci kaw. donc suñu njiit yi nañ xamee loolu les réseaux sociaux ñi ñu fal nañ ko xamee noonu cette jeunesse. malgré ses imperfections malgré son impatience malgré parfois ses écarts de langage ñoom ñooy seen première force bi leen ñëpp dumoo yoo ñoom ñooy seen i nit de parfois mën nañ ëppal ci wax bi daaneel wax bi damm wax bi waxee ko na leen mais na ngeen yaatal dënn yi te xam ni ñoom ñoo leen bëgg ñi leen di bëgg tey lañ ñenn ñi tey lañ leen nangoo bëgg tey lañ leen nangoo li tey lañ leen nangoo la on va pas rentrer sur les détails bëgguñu xool li góom mais ne vous trompez pas de partenaire ñi ñu fal na ngeen xam que ni seen premier partenaire mooy ce peuple là mooy cette jeunesse bi nekk ci réseaux sociaux yi ngeen bàyyi ko xel di ko demee ngeen jox leen cër bi ngeen dëkk leen nopp bi ngeen baal leen seen ay imperfection ak seen impatience ngeen nangul leen ko seen biir xol parfois ñu wax ba wax la lu ñu la war a wax sax nga wanaasu mais nga xam que ne ñooy sa premier partenaire
ñooñoo tax nga nekk majoritaire si réew mi nii te ci ñooñu nga war a basé wu pour gën a partager sa puissance. loolu na ko nguur yi xam, loolu na ko ñi nekk ci poste yi, ñi nekk ci direction yeeg ñi nekk ci gouvernement bi nañ xam que ni cette jeunesse, cette réseaux sociaux ñooy seen première force, ñooy seen première allié inconditionnel. xaaral ñu dara ci ñoom lu dul seen ndam biñ leen koy defal. opposition ngeen nekk, yorul leen dërëm bu ngeen joxe, ñoom ñooy génnee di teg ci table bi. malgré les difficultés, malgré que période boobu Macky Sall mi ngi leen di piétiner, ñoom ñoo taxaw am fulla ak fayda. ña leen waroon jàppale di leen conseiller en sagesse ñu ci bëri dañ leen doon jéem a def lavage de cerveau, ay balles perdues, ay messages cachés. booy yi daal di ngoy wow koŋ dëgër këcc parce que xam nañ que ni yéen a yor dëgg gi leen di yóbbu. ñu jàpp si loolu. booy yooyu ñoo fi nekk toujours. na ngeen xam que ni les réseaux sociaux bu leen ko mës a sàggane, moom mooy seen première puissance. ngeen koy bàyyi xel, seen communication di àgg ci ñoom dama fa war a àgge. ngeen leen di apprécier, ngeen accessible. Tu ne peux pas être accessible comme ni ko gars yi bëggee. être accessible ce n'est pas prendre ton téléphone 24 heures sur 24 comme doo liggéey, c'est impossible. sant ñu la loolu. être accessible mooy le peuple sentir que ni tu es là. parfois nañ la gis ci loo xamante si ni ils sentent que tu es avec eux. parfois di nga doxale noo xam ne dañuy xam ne tu es un gars du peuple, tu n'es pas un roi au-dessus. ñoom loolu rek lañ bëgg. quand on dit accessible c'est mu bañ a am benn écart, mu loolu la ñuy wax accessible. mooy ne wuñu nga yor sa téléphone di wuyu nii, kan moo mën loolu. soo ko defee sa liggéey day yàqu. su ñuy accessible que tu ressembles aux gens du peuple, que tu ressentes leur souffrance, que ñu xam que ne yow yaa ngi bokk ci biir. loolu lañ lay wax. bu ñu la xoolee ñu bañ a gis benn boss bu taxaw comme benn ministre bu jàppee boobu ab demi-dieu yi fi amoon. loolu la ñuy bañ. quand on dit accessible il faut entendre, faut nga dégg wax bi. liggéey lañ la sant, néewuñu la nga ne comme télécentre di wuyee appel. non non ce n'est pas ça. accessible mooy bu la peuple bi xoolee xam ne tu es des leurs, dañuy xam que ne yow si ñoom nga bokk. sur les réseaux sociaux interaction bu mën a am. amoo temps wu gérer say page, amoo temps wu di li nga ci mën nga koy def ci fulaal leen, ci faydaal leen, ci bàyyi leen xel. ñoom ñu xam que tu es avec le peuple, yaa ngi keep in touch. ba nga nekkee opposition da nga doon wax ak ñoom ci réseaux sociaux yi. tey ses responsabilités mayee tout le temps ngay wax tout le temps, mais am na benn interaction booy def parfois di leen communiquer say actions yi nga nekk, di déglu seen ay réflexion. parfois bu la nit waxee benn affaire nga bàyyi ko xel, wan ko ni bàyyi naa la xel. keep in touch boobu noonu loolu la ñuy wax être accessible. ñoom ils vont se sentir respectés, ils vont se sentir impliqués. donc buum bi du dog, buum boobu warul dog mukk. su ngeen xamee ne mooy seen puissance, buum boobu da ngeen koy nourrir. donc c'était ça le message bu ëmb entre détermination, espoir, gëm que ni projet bi mooy bu baax bi, njiit yi mooy ñu baax ñi, mais aussi bu ànd ak alerter ce qu'ils sont en train de préparer, ce qu'ils sont en train de connexion yi nekk di def ñoom ci suuf. li ñuy jéem a xam pour mu jël forme, foog ñu alerter ci suñuy nit pour que nit ci xam que ni ñi ils sont en train de se préparer pour lëndëmal nit ñi, pour jaxase nit ñi, pour aussi bitu live bi c'était gën a mobiliser les troupes, gën a joxaat nit ñi ngëm-ngëm, gën a wax nit ñi yéen a nekk ci yoon, yéen a nekk ci dëgg, que dañoo soxla aussi ñu jàpp, dañoo soxla aussi ñu def bloc, dañoo soxla aussi ñu def bouclier. pendant 10 ans ñu bëgg a rey président Ousmane Sonko, mënuñu ko woon rey ndax yéen. bouclier boobu ngeen defoon, bouclier boobu tey la gën a war a sax. ñu jàppale le président Ousmane Sonko mu réussir cette mission, ñu jàppale le président Bassirou Diomaye Faye mu réussir cette mission, en les soutenant, en comprenant la situation. En comprenant la situation mooy ñu xam lan lañ fi fekk ñoom. Qu'est-ce qu'ils ont parvenu à faire quand même ci 10 mois yi nii, les sacrifices, les miracles yi nga xam ne ay prouesses la par rapport ak situation bi ñu fekk, ñu nangul leen ko, mettre ko en avant. manquement yi ñu comprendre cette situation, ànd ci ak ñoom pour jëlee ko fi, te on peut le faire. donc ci loolu laay woo ñëpp nañu gën a jàpp, nañu gën a am confiance, nañu moytu les conflits internes, nañu jàppalante ñun suñu biir sur les réseaux. bloc bi ñu defoon bëggante ba xam ne buñ ci gisee kenn duñ ko sax gëmee, nañ gën a dundal loolu noonu, parce que li ñu boole mooy la patrie. te ba mu ñuy boole régime bi ñëw kii
ñëwaguñ ci régime bi ñëwaguñ ci état ci pouvoir bi ñu ngi woon ci opposition bi donc restons soudés faisons bloc derrière nos leaders ils le méritent man du ma jàppale ku ko mérité wul faalewu ma ku yàlla bind si àdduna ku dul ki ko mérité man yàlla rek laa yaakaar amul ku fees samay bët ci ni nga koy fees dëgg mooy valeur yi may bëgg si nit mu nekk si yow su nekk si yow man Baye Fall laay doon dama si dem ba jeex loolu laay toppe Ousmane Sonko président Ousmane Sonko damaa xam que ni gor la damaa xam que ni jàmbaar la damaa xam que ni xeexkat la damaa xam que ni borom fit la damaa xam que ni ku bëgg Sénégal dama xam koo xam si ni fekk na noon yi ñu doon toroxal mu jàkkaarloog ñoom kooku man valeur yooyu ma ànd ak moom valeur yooyu moo tax ba tey jii ci lu mu nekk damay bëgg àdduna bi xam ni maa ngi si loolu xam nga wax bi est-ce que man je suis un soldat du président Ousmane Sonko su ma nee du président Ousmane Sonko mooy de la patrie parce que bu dul woon patrie bi du ma nekk fi di wax Ousmane Sonko du ma nekk fi di wax président Bassirou Diomaye Faye su ma koy wax patrie bi li ëmb ci ginnaaw ba tax moom muy représenter loolu à mes yeux jeexital bi yépp c'est la patrie parce que damaa xam ña fi nekkoon ak lañ doon def yan façon nit ñoo fi nekkoon yan façon njiit yan façon politique des gens traîtres yu doon ànd ak tubaab yi di toroxal suñu askan man ñooñu du ma leen gis fekk un gars bu faire face il a pas volé mon argent il m'a jamais trahi musul jël sama dërëm jëlul lenn lu ma doon jël ba pare bi dénoncé ko jotee mu taxaw dénoncé ko incarné bépp valeur boo xam ne yaakaaroon nañu amul ci politicien moom mu ñëw incarné ko mener tous les combats avec bravoure avec dignité avec l'amour de son pays man ku mel noonu su may ànd ak moom fii ak loolu mi ngi si moom damay gën a feebar si moom Ousmane Sonko lu ñu wax si moom xeeb ko lañ bàyyi moo ëpp fukki junni yoon cadeau la bu ndimbal la guñ suñu borom defal c'est très rare nga gis ko toll ci niveau boobu tu vas choper nii la grosse tête amuloo rëy nekkul si yow wane woo jaay woo doo wane mën a bëggoo alal dajale woo ay xaalis waaw mais nañ waxan yàlla ku ñu yàlla dañoo bëgg moo tax mu indil ñu kooku jëmmi jamono heureusement mu xeex lépp enduré lépp ci dignité ñàkkul fayda benn yoon yoxewul benn yoon et il a jamais mu nekk ci benn difficulté bëgg a jaay affaire yi naneen même dans les difficultés da doon tenir le même discours bu muy tenir am la même posture bu mu daan am yow sax da nga ko doon yërëm daal ni est-ce que du teggi tànkam tuuti mu gën a dëggal boppam ndax lan nitu principe waaye tey kooku dina nekk diriger ministre yépp man may tiit ci ay ministre tiituma ci benn ministre tiituma ci benn député parce que xam naa que ni ku ci waddal benn kaas ca xaj nga jëm so loolu xam naa ko ndax lan ma xam fu lay Ousmane Sonko détermination Ousmane Sonko waaye loolu kenn daa mën a wax lépp kooku danoo mën a wax sax kooku bu ñuy wax si moom sax nii sax day mën leen doon lan la nit mën a wax ci kooku suñu borom nag bu la dimbalee da ngay xam dalaa dimbali Ousmane Sonko bu fi nekkul woon ak ñu mu àndal parce que bu ma ko tuddee tudd naa ñëpp ñu mu àndal ñu nuroog moom jikko kan moo fi nekkoon ay inspecteur milliards ay sàcckatu milliards ay 94 milliards ay Prodac man ñooñu naa leen jënde man ay nit yu nekk fii ñooñu ay sàcc 94 milliards ñu naan du dëgg du lii tey lan lañ fa ane ñu ngi leen di woo benn par benn ah l'affaire de Tabaski Ngom gis ngeen nu mu demee trésor public ni xaalis bi doon sànne man ñooñu naa leen jënde koo xamante si ni 15 ans d'impôt 0 franc jëlewuma ko alxuraan fees sa dënn nga nekk nitu diine am fit naa ko jënde man ñooñu xanaa damaa dof wax loo woote patriote wàcc ci mbedd bi ànd ak peuple bi tenir le vrai discours tubaab yi wax nga waaye tubaab yi nga yamale leen seen place ñu lay xeex ñëpp ñenn ñi di jéem a waaye yow kooku yàlla dañoo dimbali de Ousmane Sonko yàlla dañoo dimbali ñun Sénégal yàlla dañoo bëgg tegal ñu ko à travers moom ñun sama genre yi seen jikko dëngoon sax day xaw a jubbantiku parce que da ngay dem ba yow loolu da lay yar patriotisme da lay yar patriotisme day tax yu bëri mu nematoo ko def loo doon def nii di bàyyeeko sax da nga naan man mi ak li may woote mënatumaa def lii da ngay sax gën a yar sa bopp jikko yi di yaru ngay wax lan
tey booy ñoo gën a bëgg lu baax booy ñoo gën a bëgg mbedd yam ay poubelle doo duñ sànni ci mbedd ci poubelle ci mbedd booy ñooy wàcc di def ay set setal loolu dalay yar day am jeexital ci yow parce que da nga naan mënatuma saw ci mbedd loolu lay yar nit ñi ngay wax lan day yar boo ci màggee daan ko promouvoir di ko partager di ko déglu bis dana ñëw nga am poste doon nangoo jël loo moomul suñu la bëggee signaloo dara da ngay sa patriotisme sa ragal yàlla moo lay njëkk kii mais sa patriotisme day ñëw taxaw am ñoo xam doo ko def loolu kan moo indiwaat loolu noonu kan moo indiwaat loolu def ko ci booy kan moo indiwaat loolu gën a dëggal booy yi seen ngëm-ngëm woo leen ci mbaax mënoon nañoo woo ci perversion ay yu ñàkk fayda mu ñëw fu ñu koy jiiñ lu ne dañ jiiñ ko lii ay terroriste ay rebelle ay ñi xaw ma tooyal oyal moo ko jox xaalis ay xaw ma Arabie Saoudite xaw ma ay Qatar lu ne ngay dégg façon bullshit booy dégg mu ne mu tenir fulaak fayda jom ba tey jii nii mu nangu réew mi teg ko si yoon au bout de 10 mois nga gis que ni ministère normal direction normal boîte yi liggéey ak état normal homme d'affaires yi daan dugg palais génn jeex na ñu may ñu président boo xam ne bu génn ci àdduna bi ñëpp ne waaw gars yi di ko idolâtrer ndax prestance bu mu am posture bu mu taxawee discours de guerrier yu muy tenir waaw yàlla dina la defal loolu ngay déglu ay Mame Mbaye Niang ay Mamour Diallo ay non mais il faut pas déconner bañ sa bopp weesuwul loolu te ce sont ay Mansour Faye ñu doon nekk fii avec l'arrogance bi gën a naan ku amul xaalis boo jëlee kii jëlal autoroute bi ñu leen di woo nga naan wuy jiw ma benn juge ce sont ces gens là qui vont venir parler tey jii naan ñu xamal mais non faut pas déconner à un moment donné sa dignité sax moo la dul may nga déglu ñooñu dañuy wax dëgg yàlla bu la dimbalee ngay dimbali sa bopp ñun Sénégal yàlla dañoo dimbalee Ousmane Sonko ak ñi mu àndal yàlla dañoo dimbalee loolu lim ci namm moom moo xam li tax ginnaaw bi ñu joxe ay maam Serigne Touba jox ñu ay maam Alaaji Maalik jox ñu maam Alaaji Wuru Dal ñu naan ma ñu yàlla lan la namm si ñun doo dem ba jëmmi jamono mu jox ñu ci jamono ji yeneen nit yoo xamante ne ñun bu muusee dañ ne yàlla am na lu namm si ñun waaw nga jël ay sàcc yoo xamante si nii tey buñu leen bàyyi woon xoolal fi ñu dugal ah 99% de notre PIB ou plus ñu def ko ci lépp englouti wu maanaam ñun existé tul ñun donc ma lépp un pays rasé dañoo rasé ñu nekk si suuf bor yi maanaam même soo génnee ne gars génne naa bërigo pétrole ñun la indi ci bor bi la bokk nga ni génne naa kaasu gaz ñun la indi ci bor bi la bokk ñun foofu lañ ñu dugal et puis naan ñu dañ doon def infrastructure kon te leen Sénégal ñaata infrastructure lañ am mënuñoo sax organiser coupe d'Afrique benn stade bu ñu surfacturé loolu mooy infrastructure benn terre boo xam ne bu ko nit ñi jëndee 300 milliards ñun 1600 milliards dañ koy jëndee loolu mooy infrastructure ana infrastructure bi nekk Kaolack ana infrastructure bi nekk Louga ban infrastructure moo nekk Saint-Louis gis ngeen hôpital bu Saint-Louis barki démb les images ban infrastructure moo nekk dans le sud ban infrastructure moo nekk Thiès wax leen ma ñaata milliards lañ la tuddal ne la defal naa la arène nationale wax dañ la ko may kii mi ngi lim keroog Pape Malick Ndour xuma di lim infrastructure yi tudd Dakar Arena boo xam ni benn yoon la yam activité nii vite fait nii na nga may tuddal loolu yow ci 12 ans de règne ak xuma 18 000 milliards nga may tuddal 2-3 infrastructure benn benn autoroute à péage boo xam ne dañ koy fay goo xam ne si amul ci àdduna bi boo xoolee yeneen autoroute yi bu ñu la waxee autoroute à péage bi lii ngeen ko kii da nga wax non mënul nekk loolu mooy infrastructure waaye léegi parlons des hôpitaux wax leen ma yan hôpitaux ñoo génn de niveau 3 nit ñi mën fa faju mu am accessibilité ci faj bi ak ci connaissance bi ak ci matériel bi li man leen man yéen laay déglu tegal leen ma dara stable bi danañ génn naan non parce que boo dee lépp infrastructure yi ngay créer pendant ce temps là infrastructure chômage bi ci la gënoon yokk parce que kuy xotti sax di def dara ana au moins di nga créer emploi créer mais xoolal jamono jooju ci la chômage gënoon yokk nga naan infrastructure ñu bëgg la gëmloo ko ni tellement yow da ngaa pauvre que bu ma la tabaxalee benn stade dafa war a rëy say bët ba stade boobu dafa war a dafa ma war a layal sàcc gi ma sàcc ay milliards stade wu 50 milliards xaw ma 150 milliards boobu dafa ko war a layal. ma gis nga terre defal naa la terre comme da ngaa pauvre amoo dara su ma la defalee terre maanaam nga dugg ci terre ak luxe bi ci nekk day mën na yow léegi sayee comme da ngaa pauvre woon am nga lii loolu couvrir na man sama tooxi doona yëpp. Dakar bii nga xamante si nii ba léegi nii saa yi 1 heure de temps ngay dem pour daw 100 mètres nga naan ma infrastructure nga naan ma hôpitaux accès à la santé
ñan ñooy xëy di faju niñ ko bëggee ñan ñoo nga xamante ni bu ñu amee cancer y a pas de problème dialyse bi y a pas de problème wax leen ma qu'on me dit des choses qui marchent xaalis bi ñu leb lépp maanaam bu traduire woon ci suñu vie sax ci suñu mbay mi xoolal mbay li ñu am ci mbay boobaak léegi 12 ans yow nga toog doxaloo mbay 12 ans xoolal ndox mi gars yi commencé indi projet boobu noonu bu commencé ñëw di jàll ñuy bay 12 mois sur 12 yow nga toog fi 12 ans indi woo autosuffisance alimentaire ni en riz ni en rien amul dara tey la dund bi gën a cher parce que sa 12 ans yi defoo fi dara ba pare tey yow yaay ñëwaat naa ñu dund bi dafa cher ngeen ni non foog ñu lépp dafay infrastructure je suis bien d'accord mais limal leen ma infrastructure yi nga naan ma Dakar Arena ak TER loolu mooy infrastructure ab réew buy dox bu war a dox bu ñu jox 12 ans Thiès ça n'existe pas Kolda ça n'existe pas Fatick ça n'existe pas Louga Diourbel dëkk yooyu yëpp y a absolument rien du tout hôpitaux boo fi dem da ngay gis nit ñi ko Louga bi boo demee seen hôpital bi ñëpp xam nañ condition hôpital ci 12 ans tey jii matériel kiiwu cancer bi kiiwu radiothérapie cancer bi mu ngi en panne nit ñi dañuy dem ba Touba pour faju ji yow nga ni ma infrastructure quoi ngay fëgg dana naan ma infrastructure buñ la limalee le nombre de milliards yi seey kenn ci ñoom kese kenn ci ñoom mënoon naa financer lii lépp ñu fi wax kenn ci ñoom kenn ci seen homme d'affaires yi dafa mel ni nga war maa jox géej nga jox ma benn paanu ndox ma wax la nga ne ma gis nga jox naa la paanu ndox te man xam naa que ni géej nga ma waroon jox est-ce que je dois me réjouir de paanu ndox bi ma jox ñu bëgg ñu appauvrir quoi mentalement comme quoi que ni on doit être émerveillé dañu war a émerveillé wu parce que am ngeen benn arène nationale émerveillé wu leen parce que am ngeen Dakar Arena et si am ngeen stade Ablaye Wade dernier stade ci àdduna bi norme internationale da ngeen war a émerveillé wu parce que surfacturé naa benn terre boo xam li mu leen di indil sax par at yéen fi ñu toll nii yàlla xam doy na yéen vous devez être da ngeen war a pendant que li waroon agir directement ci dundu aadama bi li nga waroon def ci àll bi ma nga xam ni àll bi nit ñi duñ soxlaa daw ñëw Dakar ñëpp di daw ñëw Dakar li nga waroon def ci àll bi ci wàllu ay usine ci wàllu ay transformation ci wàllu mbay mi ci wàllu jeunes yi accès à la terre nit ñi jàpp ci dara loolu lépp defoo si dara nga ñëw concentré ci capital bi 2-3 infrastructures surfacturées de bling bling ne ma jàppal si lii liggéey naa réew mi sama 12 ans yi ngi may jox liggéey naa réew mi tey jii nii benn rapport génn wan ma yow li nga fi nekk woon ali ma doon léegi man maa war a toog di la dégluwaat yow nga dem ci télé yow naa ma dëkk bi daa metti dëkk bi chômage bi dafa bëri dëkk bi njëkk yi dafa cher location bi dafa cher man maa la war a déglu man nga naan ma non ñi nga fal nii dañoo cuune 10 mois ngi nii change wuñ réew mi te man xam naa lan mooy réew ak lan mooy doxal réew ak kuy doog a ñëw fekk réew mu déstabilisé wu lan nga ko war a def nga ne ma ñi nga fal léegi nga war a ñoom nga war a désigner du doigt waaw dañoo télé ana projet bi projet amul comme ay goro comme ay rat ana projet bi projet existé wul ana projet bi yow doo noppi yow ngay ab sàcc Prodac bii nii lan fan la mujjee ana rapport am na wala amul l'affaire Mame Mbaye Niang bi amul nga am promoteur bu ngand lamine boobu toog ci télé bi di fen parce que xam na que ni rapport bi mënatu cee insister mu ne xaar mu fël la feneen boo xam ne bu ma xëyee suba ñun ñëpp ci loolu la ñuy wax su waxee loolu ñun tamit ñu ñëw topp ko ci loolu parce que ñoom li ñu bëgg mooy bu kenn wax ci rapport bi parce que rapport bi ça les a mis à terre bien kenn mënul wax lépp mais nañ ci barkeelu su taxawaay bii la ñuy am muy tey muy suba muy ginnaaw suba taxawaay bii la ñuy am et il fallait le faire donc maa ngi gën a woo ñëpp ñu gën a am confiance suñu réew la ñun ñoo koy defar dañoo dem sacrifier wu pour am lii donc dañuy